jërëjëf mbokk yi tey ñi ngi fii nga xamante ne moom mooy si cant yi nga xamante ne sëñ Ousmane Faye moom moo koy organisé di colonel Ousmane Faye colonel sëñ Fallou tey nag boo leen gisee nit ñi ngi ñëw fii si mbir nga xamante ne mooy mbir mi gis ngeen ñi ngi jàng ñi ngi nii ñi ngi ñëpp ñi ngi nii taxaw gis ngeen li nga xamante ne moom mooy nit ñi ngi taxaw ñoom ñëpp ñëw si cant gi nga xamante ne colonel Ousmane Faye moom moo koy def muy 10e édition boo xamante ne moom lay def duñ def rek lu du déglu li nga xam ne moom mooy waxtaan bi ayca bismillah ñi ngi may xas boobu ba léegi mënu maa fexe ba am tout tànk yow sëñ Fallou Mbacké diis naa la ko waaye lii ma lay bëgg a wax sëñ Fallou ko fi andi di xaaraan balaa mat at ñu lay xaaraan si mooy nit ku yorut dara day wër di xaaraan moom nit ku yorut dara di wër di xaaraan fu ne nga reere fa fu ne nga añe fa foo yaakaar dara dem fa dem ba yëfi sàppi la nga dem toog barabu sëñ Fallou ne ko Mbàkke wëndeelu bi wëndeelu soof na ma damaa bëgg nga jox ma sama yëfi bopp matut ñetti weer sëñ Fallou jox ko alal ñu di ko xaaraan si moom sëñ Fallou def loolu waaye ndaw Bayu Modou Bousso yar ni ñaan a ngi ni waay tas bitaloo Bayu Modou Bousso Bayu Mbène Alaaji Fallu Mbàkke yar ni ñaan waxi teg ci balance jël ngëneelu sëñ Fallou teg ci balance réel la jë fooy toll di ko dégg damat fadaa ila sawil fadaa ili li fadlihi fafaaxa kulla fadili gars yi ñëpp a baax waaye kenn ku ci nekk dangaa mel ni dangaa dikk ci géej gi ñu tàngal la sam ndox nga yóbbu ko sëñ Fallou daa dikk ci borom géej gi mu tàngal ko am ndox muy sëñ Touba mu ne ko Mbàkke sama ndox si su ma ko yóbboo mu këpp wala mu teey wala mu nëx nu may def sëñ Touba ne ko noo bëgg mu ne ko damaa bëgg a sotti sama ndox mi ci sa géej gi nu bokk ndox sëñ Touba nangal ko moo tax sëñ Fallou du jeexal ndax sëñ Touba du jeexal sëñ Fallou xam nga nii muy faji aajo ba doon koy jeexal ba tey yëf yi jeex na bu yàgg ndax moom ci lu ne lañ koy woo nag waaye moo jëloon engagement bi te ñeme ko lool barabu sëñ Touba la siyaare ba génn mbooloo mi fees dell ñëpp di siyaare di wax aaju suñ Fallou bëgg fëgg bunt bi daani way borom baraag bi liggéey ba sonn tëdd fii di noppalu ngeen di ko sonal rek bu kenn waxati sëñ Touba aajo ju ab murit am na ma ko wax ma faj ko boobu fii may wax ak yow aajo ju ab murit am wax ko sëñ Fallou faj na ko xanaa xamoo boo amee kër dépense te la say mbir dëgër maa leen ci wax secret bu gaaw ku say mbir dëgër wax naa la secret boo amatee doom tudde ko sëñ Fallou moo ko wax sama baay man sama baay la ko wax loolu moom du lu ñuy làmbatu daa soriwut sama baay la sëñ Fallou Mbacké moo tudde sëriñ Fallu lu doom muy sama taawu baay mu yëkkati ko teg ko ci kawam moom sëñ Fallou mu ne ko yow laa ko tudde mu ne ko Souleymane mu ne ko Mbacké mu ne ko sama turandoo baax na ci kër dana fekk fu naatoon mu naatal ko lépp ne fa daan ne ko wutal big sama baay lam poosam ne ko ëndaali woon naa ko sëñ Fallou tey big bi ne ko big bu mës a bind tubaab rek mën naa bind saafara daal ciy bind aaya sàngam ne ko xale boo ko takkal mu gudd fan aaya boobu nag du ñuy tax wax ci baas moom waaw da aaya sàngam sëñ Fallou moo ko jox sama baay noonu suñu waa kër noo am ko ñun sëñ Fallou waaw lii ñuy wax naan képp kuñ ma tuddee mënuma laa xottil mbootoo gee ci aju sëñ Fallou wax na ko sama baay muy dégg fekk sëñ baay sooy ne bi may dem damaa jël aw kayit bind ci ne ko man mii di waajuram ak Marème mii di ndeyam ak ko xale ba koy boot damaa fàtte tur wa ñoo ñëpp la sëñ baay sooy boole ci kayit wa ne ko damaa bëgg nga war nu àjjana jox sëñ Fallou ne ko andi big bi mu jox ko sëñ Fallou bind ci suuf waaw ségal àjjana ni mu seere nga bind ko ci kayit jox ko jëm mu bind la ci waaw xanaa xamoo képp ko dem àjjana te am murid yow da ngaa war a sant sëñ Fallou bu baax kaamilam baa ko fi indi di te kaamil bi niñ koy nettalee dafa damm de damm na de xam nga sëñ Fallou kaamil bi ñuy wax dañuy wax ni ku jébbulu dañu sëñ Touba képp ku jébbul bu faatoo dem àjjana sëñ Fallou waxul lool de dañu ko yow sëñ Touba képp koo xam ni tudd nañ saw tur mu dugg ci ab noppam ab xolam sedd ci dégg gi mu ko dégg bu faatoo dem àjjana léegi nag képp ko xoolee ba ñuy tudd sëñ Touba sa xol di ci bañ a seet nag sa problème la nag sëñ Fallou lijjanti woon na problème yi ba noppi nag ñu tudd sëñ Touba sa xol seet dong nga loolu xatul nag yaatu na
wax dëgg yàlla yaatu na nag léegi nag képp koo xam ne tudd nañ da jàtt na sax ne ku tudd sëñ Tuubaa te soxal seedut yoonu Fallu sëñ Fallu tab gi musuñoo gis ku tabee noonu ci kaw suuf am na waa joo xam dafa di mel ni ku koy nax ndax sëñ Fallu day xam ay naxam nangu caa tab bi ak mën a muñ doo génne mukk ci àdduna jëmm ju ko dàq sëñ Fallu ñaari nit lañ yor ak fital kompaloo kenn ki taxaw ci buntu ba kenn ki dikk ne sëñ Fallu damay jaay ak fital de sëñ Fallu xool ko xam nañ doyewu ko dara waaye comme yaakaar na ko ci mu jënd fital gi teg ko bi mu génnee keneen gi ci des dugg daal ne sëñ Fallu leen dong laa bëgg te yow laa yaakaar mu ne ko lu mu doon mu ne ko ak fital laa bëgg sëñ Fallu yëkkatiwaat fital gi may ko bi ñuy dem mu waat leen ñu dikk mu leen jigéen na lool di maanaam mooy li ngeen def xam naa ko waaye nit ku ne ci ni nga yaakaar ndimbal ci la lay dimbalee moom sëñ Fallu képp ku sa yaakaar tas yaakaar nga keneen ku bokkut ak sëñ Fallu mës ta tas yaakaar képp ku xotti wëlëre jëflante nga keneen ku bokkut ak sëñ Fallu moo tax bu ñuy wër ku baax daal dañuy jàpp sëñ Fallu moo baax waaye man sëñ Fallu baax geeg bëgg gi sëñ beeg yëpp am na solo waaye man daal li ma neex ci moom mooy gaaw gi moom situation moom ndax léeg-léeg nga ne situation yi mënta xaar waaw situation yi mënta xaar nag boo ci nekkee da ngay seet ku gaaw rek waaw jërut seet sa sëriñ jërut kenn nag seetal ko gaaw rek te moom gaaw na nag te wurut tey taalibe nee na aajo ji waaye am wax ma ko ma fajal la ko nga dellu àndaat ak sab sëriñ xam nga Dakar daa bëri peleñaar waaye foo ko woowee rek mu dikk ni kii lijjanti la ko rek boo liggéey bu ko defati rek waaye boo liggéey nga defaat ko mu ñëw lijjanti waat rek kon nag loolu dañ ko doon jiital rek ci sëñ Fallu waaye nag kaddu njabootu sëñ Fallu gii fi nekk mooy barkeel jataay bi dañ ko koy tijjee sëñ Cheikh Oumy mii njabootu sëñ Fallu gi fi nekk yépp mooy seen kilifa ke sëñ Fallu benn baat la kenn bëggu cee feeñ ci ñëpp ci biir cantuk sëñ Cheikh Oumy cantuk sëñ Ateex ci lay dugg cantuk sëñ Abou Falilu Mbakke ci lay dugg dañoo wax ni Ousmane mii sant nañ ko bu wér gërëm nañ ko bu wér ndax dafa liggéeyal Serigne Touba ci ñoom sëñ làmp cant gii ko sa bokk yi sant nag yow mii lañ koy seedeel lépp sa mbir la ndax kenn ku ci nekk Ousmane a ngi xool sëñ Fallu ci yow kenn ku ci ne mi ngi jëflanteeg yow loo xam ne jàpp nga ni yow képp la koy jëflanteel damay wax ni seetlu naa lenn ci moom bu la woowee na la sawaay naka dëkk bi nga nakal bu koppeeg yow dana la yónnee dara te boo koy woo di ko sant du la wuyu kon jëf jooju yàlla rek a tax kon nag ñoom sant nañ la waaye li ma ne ci dolli man en tant que nit ak sama xarit ndax man sama xarit la du ma sëriñam sama xarit la ñii ñooy say sëriñ ñun say bokki taalibe la ñu li ma la ciy dolli mooy surtout sëñ Tuubaa fonk ko njariñ li sax mënee su koo xam ci àdduna waaye bu ñu demee ba yamal xiyaamati akbar sëñ Tuubaa ñii nga jamonoon teel di nga gis ñoom garaat yoo xam ne képp ku leen fonkutoon di nga ko rëccu yamal xiyaam duñ bokk ak nit ñii nga xam suñ borom dana leen may ci sañ-sañ loo xamante nii ku ñu romb mën nañ laa yóbbaale ba fa seen maam sëñ Tuubaa kon nag képp kuy jëflante ak ñoom fii ci àdduna na nga ko rafetal garaat yooyu sax ñoom mën nañ koo bañ a xam ci seen bopp ne mi ngi ci ñoom waaye sëñ Tuubaa def na ko ci ñoom ba pare kon sa xamanteeg ñoom yaa ci gën a bénéfice ndax ñun ñii ñëpp suñuy aajo sëñ Tuubaa koy faj te mooy seen maam te du leen seetaan mukk ci àdduna waaye tawféex ji nga am mooy xam gi ko xam di ko jëfe te ñu baree bari xam nañ ko te jëfewuñ ko noonu fi la suñu borom teg ci ay garaat lii la suñu borom may ci teraanga néew na ñu ko am ci kaw suuf ba noppi nangoo doon ab taalibe yow ni nga ko doonee te Cheikh Ibra Fall ne woon na sëñ Mor Talla Fall lu dul ak taalibe dañ koy rekki waaye ak taalibe borom da ko yóbbaale biir bàmmeel te àdduna lu fi waay mën a jaay nit ku gëmut yàlla sax am na ko fi bu dee oto la bu dee kër la bu dee soxna lu mu mën a doon kon bu la suñu borom dajalee ci yow yooyu yëpp ba noppi nga mokk nii nga mokkee li ñuy ñaan ci sëñ Tuubaa te ma waxoon ko sëñ sëriñ si ci biir mooy bépp garaat boo xamante ni aju na ci branche bi nga nekk yàlla na nga ko takk yàlla bu la kenn yilifati nga yilif ñëpp ci barke bi sëñ Fall man itam nag sëñ bi bu ngeen ma ko mayee bala maa daaneel ma sant ko nag ndax Ousmane damaa teral de te man as gor su set wecc laa kabbu piir laa maa ngoog lépp lu ma nit jëfal danaa ko wax naa ko sëñ Cheikh Oumy sama kilifa
nee naa ko daaw dañoo toog fii avant may ñëw ci jataay bi ma toog ci télé bi di waxtaan ci sëñ Touba waxtaan bay daaneel ne maa ngi sant sëñ Abombu sëñ Murtam sëñ Fallou moo ma déposé ci otoom mu dégg ko moom Ousmane ne ma dama ni damaa waxtaan ci télé bi ba noppi wax ne maa ngi sant sëñ Abo moo ma déposé ci otoom Ousmane dégg wax ji ne ma man de am naa kersa loolu ma ne ko ci lan mu ne ma ni nga nekke fierté Jurbel di waxtaan ci Serigne Touba nit di la déposé ci otoom ngir ñàkk goo ñàkk am oto loolu moom jeex na tey fii dama ko waxoon daaw ci can bañ demee Dakar it man daal maa toog sama benn xaritu sama boutique gu xarit parcelle ñuy waxtaanee ba yàgg moom mi mu woo ma téléphone wax ju gàtt nag la wax am na numéro bu ma la envoyé de woo ko am na oto bu fa nekk boo demee boo xoolee te bëgg ko nga jël ko boobu itam wax dëgg yàlla bi may dem maa ngi xalaatoon Chevrolet yii gars yi di dawal ak yooyu noonu ndax bu ma ko amoon it boobu mu wax ak man ndax kuy dox it oto boo am jël oto fukki million ak ñaar la ma jëndal bi ma waaji ne oto bii la Ousmane wax ni boo ko bëggee nga jël ko dama ni ko woowaat ko ndax oto bii moom Ousmane baax na lool tabe na waaye nag joxewut oto bii de oto bii waxu la ko de problème dong nga fi nar a andi mu ne ma bii la ma wax ma ne ko woowaat mu ni ma bii la wax fekk mag sëñ boobu sëñ Mourtala ñu naan ma ne ko sëñ bi mu ne ma ne ko bàyyi woon ñu taal oto bi te daw ndànk ndax léegi ñu dab ñu oto bii moom kenn joxuñu ko bi ma ñëwee këram di ko sant si ànd ak sëñ boobu daanaka recevoir uñu sax ngir jëf gum ko jëf te yàlla tax dafa taxaw ci but daane ah lii yéene naa lu ko ëpp ñu taal suñu oto dem bi ñaagee sëñ boobu sëñ Mourtala moo njëkk yëkkati xaalisam daan ne oto bii ñu joxe ngir sëñ Fallou maa ciy njëkk def essence duy ci essence boobu mënumaa dawal bu baax sax waaye nag oto bu mel noonu ku ko yor ca dëkk ba faaw nga tiitaru chauffeur bi laa jëkk a dàq na yow ne ko man maay dawal sama bopp di dawal weer yi fii lañ ma wax ne ma tental weer yi oto bi man leen weer yi moom du ma ko tent ndax duñ ma séen dama koy bàyyi mu leer naaj fu ma romb samay noonu klaxon ñu génn ma niwi leen jàll te it loolee mu def dëkk ba moo ko laaj yéen ñi dëkk Dakar xam ngeen li ma wax ña nga fa Dakar da ngay seeti nit bu la wooyee lim lay njëkk a wax mooy oto bu mel nan nga yor ndax jàpp na ni ku ne da ngaa war a yor oto bu génnee foo gaare la lay njëkk a wax foo gaare nag buñ koy wax ku gaare wut xolam du sedd kon ki tax ngay gaare nag bu gaa yi taxawee nga ni ko yaa tax may gaare dara nekku ci noo ngi koy sant bu baax a baax a baax oto boobu man maa mënta dawal jàpp oto nanguwuma kenn dawal ma ba ni ku réel oto ba yàqu mu wutaat beneen bërki dem bi lañ koy dédouané ci port bi lépp moom mi taxaw moom ko defal ngir sëñ Fallou ak sëñ Touba moo tax bërki dem ba mu ne nga wax lim la waxoon sëñ bi it am na lu ma waxoon ndax nee na Ousmane da koo def ba noppi di ko nëbb muy bunt bu nekk kër sëñ Fallou te bunt boobu ku ko defar faj nga aajo yu bari ndax aajo yu bari ci biir kër googu lay fajoo moom moo ko defal 3 millions la génne teg ci taabal ji tey boo doon Touba wër buntu kër yi nekk Touba buntu boo fa mel noonu amul ci kër yëpp te moom mii moo ko defal sëñ Fallou nee nañ nag du koy nëbbu waaye li ma wax sëñ bi rek nee naa kon dana siiw ndax man toogu ma noppiwuma fu muriti sëñ Touba yi toog ma nettali leen ko ne leen buntu kër sëñ Fallou boobee ndax man nag gis nga ni may gise nii sëñ Lamp Ndakaaru ñëpp laa xam amul kenn ku ma soxla koo xam damay ñaan audience ñëpp laa xam te ku ma ci toogal te jëfu tayit ku sañ laa ni may gisee nii ndax man gone njaareem laa awuma complexe ci kenn ragaluma dara man gone njaareem laa awuma complexe ci kenn kuy làkki tubaab ak kuy làkki anglais laa yemale mboolem borom kilifa yi ma xamanteel Dakar nag ku ma ci toogalati te jëfut li nga jëf dinaa ne ko yow doo dara Ousmane Faye ci boppam mooy murid sadiq bi yow lii ma laa xam ñii ma xam moom ñoom sëñ Modou xam nañ loolu dara ci man nam kon nag ñi ngi lay sant ñi ngi lay gërëm ñi ngi lay ñaanal sëriñ si ni ñu leen ko waxee yéen suñu sang yi baax yi na ngeen ko gën a ñaanal bu baax a baax a baax suñu borom yokk ko ba li mu yéene lépp it mu def ko ni mu ko bëggee sa mbokki jàngkat yi itam li ma ci daan wax rek laa ciy wax bul nangu mukk ci àdduna nit ñi dañoo baaxoo fiir sénégalais dafa fiir gi mooy man sëñ Basiru su ma xamante ak Ousmane dama koy bëgg a def muy sama mbirum bopp
di yàqal nit ñee ko def te àdduna yàlla jëlul suñu wërsëg bi ko ci kenn waaye ñoom ñi kenn ku ci nekk jàpp nga ko jàppin woo xam ne wax na ma ko ma dégg ndax ñoom ñi koo ci defal lu baax ci bis bi dina ma woo téléphone ne ma sa xarit bi defal na ma nangam ak nangam ba ci sëñ Mor Gueye mii tabaski gii jàll woo na ma téléphone ne ma Mor dafa saf xorom léegi nag moom sëñ Basiru ma mu ne ma mbaa sëñ Fall dina ñëw tabaski gi jigéen na de ma ne ko dina ñëw damaa toog ba yàgg mu ne ma karal téléphone ne ma maa ngi dem Lambaay ma ne ko Mor déet mu ne ma Ousmane lijjanti na mbir mi ma situation yi maa ngi dem maa ko ca tegal ne ko xam naa bi mu ko defee de bi nga ko woowaatee téléphone wuyuwu la ndax bu defee lu baax ko yoo du la wuyu kon nag ñu ngi lay sant bu baax di sant say soxna nag bu baax a baax ndax nit soxnaam da koo jigee man sama soxna lu ne la man ci man ni nga may gisee nii waaw lu ne mën na ko ci man ko may jox te dooma laaj noo mën a mel dooma soof noo mën a mel rek dooma soof waaw moo tax ñii mënoon nañoo xajamale yëf yi nag te it Ousmane mii boo gisee léeg-léeg bu ñuy jataay ba soxna yu dugg dina muuñ goo xam ne di nga xam ne kii bëgg na soxna yi bu ñu jekki woon ba guddi ñu déy ko ne ko diw soof na ma yaakaar naa kër ga dugg fa dina jafe lool kon nag bu fekkee ni kenn soofugu ko ba léegi xëy na ñoom la kenn soofut rek bu baax nag noo ngi leen di sant bu baax yéen itam di leen gërëm di ñaan suñu borom gën leen a jiboole te boole leen fi may daaneel samay kaddu muy soññee bu gàtt mooy nit ku fi jóge na nga gën a fonkaat say bokk rawat naag say doom yi bàyyi nit day fonk ay doom yi bàyyam boo leen tanee day leen dimbali te bañ a puukariwu ci seen kaw mbaa nga leen di wan ni maa leen tane ndax ak bokk yàllaa koy def doom yi bàyyi bu ñu koy fonk taw bàyyi lañ ciy jëkki ndax képp ku fonk taawut baayam bu ne fonk na baayam waxu dëgg ndax bàyyi bu nekk jenn doom nga am muy sab taaw ñi ci des ñëpp taaw bàyyi seen bàyyi waaye da ngay gis koo xam ne bu la naan la ñaanal ma am xaalis sax lam lay jëkk a wax mooy sama mbokk yi dañ may jéem a xeex waaye bis bu ma amee xaalis dinañ am ne am naa xaalis loolu dara aw askan bu ca kenn amee daraja mën naa yóbbaale ñëpp ñu am daraja aw askan bu ca kenn amee alal ñëpp mën nañu am alal kon nañ fonkante jàppante bëggante te bàyyi yàqante bi nañ bàyyi jëwante bi nañ bàyyi wax ju ñaaw ji ab jullit day yéene aw yiw di wax aw yiw tey def aw yiw njabootu Sëñ Tuubaa gii nga xam ne ñooy sunu royukaay tey jii bu kenn doon tëddoon duggoon képp ci jataay bi toogaay yëpp mën naa yàqu ndax ñoom ñëpp dañuy raam sukk ci suuf loolu képp a di aw yoon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Alaaji Baara Mbàkke barki sëñ Fallou Mbàkke barki sëñ Fallou Mbàkke bu ngeen gisee ñu commencé sëñ Fallou ñun sëñ Fallou la ñuy dunde sëñ Fallou la ñuy dundee te bañ koy dundee ba léegi ca kanam rek lañ ci gis li nga wax léegi dama koy firndeel ci loolu donc ci turu Ousmane ak ci turu famille Maguette Tall ak ci turu famille Faye Ousmane mi ngi gërëm képp koo xam ne yaa ngi fii ci bâche commencé ci xarit commencé ci dëkkandoo commencé ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk nekk Ndakaar am na ñu bari ñu ñëw bi ñu doogee ba pare lañ dellu waaye nag Ousmane aussi buy wax du fàtte yaayam ñi nga xam ne mi ngi fi woon sànq toujours da koy ñaanal yàlla may ko wér ak wér-gi-yaram ak gudd fan mu yàgg fi lool ci kanam di gërëm tamit ñaari soxnaam yi toog muy Xuja Fay ak ajaratu maam Makalu Ousmane nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm taxawu ngeen ko yërëm ngeen ko yiir ngeen ko donc amul seen fay Ousmane mi ngi gërëm bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi fii ci turu sëñ Lamp parce que bés bii bu ko tuddee sëñ Lamp Ousmane wàcc na parce que moo ko sëñ Lamp du léegi yàgg na lool Mbàkke da koy ñaan seen diggante bi dara bañ cee dugg lu dul mbégte rek sëñ bi Mbàkke ñun de seen maam de lañ fonk donc di ñaan yéen ñu fi ñëw ñëpp gis nañ leen duma lim nag mais xam naa leen fi sëñ Fallou rek a fi nekk donc dañ leen di gërëm ci seen teewaay ci turu Ousmane
tey dañoo xaw a am sax ndogal bu tiis tey ci journée bi muy suñu rakk ji Aram Faye ki nga xam ne kenn la ci Ousmane moom la rakku jëkkëram gaañu d'ailleurs sax dem nañ Mbuur jëli koor bi donc képp ku toog fii ñu ñaan nga def ndog yooyu jëmale ko ci moom donc naqar la bu ñu tiis la waaye comme lii bésu sëñ Fallou la defe naa ñaan gi dana egg bu baax a baax a baax a baax a baax donc Ousmane nee na lii de yéen a ko dooleel moom moo tax du ko bàyyi mukk ci àdduna parce que sëñ Fallou lay dundee ba nga xam ne chaque màggal wallaay sëñ Fallou da koy feeñ donc loolu du ko mës a bàyyi donc Mbacke kon sëñ bii du sëñ Ousmane parce que ñun sëñ Ousmane lañ koy woowee parce que day gis lu kenn dul gis ndax bëgg sëñ Fallou donc ñu ñaan ci seen barkeb maam ngeen ñaan it yàlla defal ko directeur général douane parce que njaareem soxla nañ ko de wallahi laa lay wax ne njaareem ñëpp a ko soxla du ay mbokkam rek ñun mënuñoo wax ci moom lenn ñun gërëm nañ ko ba pare ay mbokkam yépp nag muy baay ak ndey gërëm nañ ko sant nañ ko mënuñu koo fay donc ngeen ñaanal ñu ko seen maam mu def ko directeur général douane ñun loolu rek lañ soxla parce que njaareem moo ko soxla lii di njaareem ak Touba lépp loo xam ne sëñ Touba ma nga ca wallaahi looloo koy jóg loo suba ba ngoon te ñun xam naa ci dara man mii xam naa ci dara waaw jërëjëf sëñ Bass jërëjëf sëñ Bass Ousmane nee na it mi ngi gërëm jàngkat yi Ousmane nee na mënu leen a fay de parce que fu mu nekk fekk ngeen ko fa wallaay ci bëgg sëñ Touba ak sëñ Fallou rek moo tax ngeen fekk ko fa mun amul seen fay donc mi ngi ñaan sëñ Fallou fayal leen te fayu sëñ Fallou moo gën lépp nag moom mënul day jéem rek te xam naa ci yoon bii tànk bii mu nekk bu ko bàyyiwul wallahi laa lay wax ni lu nekk dana ko am donc ñi ngi gërëm ñëpp mbooloo bi di leen sant seen teewaay di leen gërëm ci turu mbokk gi ci turu famille bi Ousmane mënu leen a fay Sëriñ Touba bi nga xam ne yéen a ko bokk ak moom ak sëñ Fallou yàlla na leen fayal boppam donc sëñ Lamp loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne famille bi moom la ñuy yëkkati ren nag dafa amoon tuuti particularité parce que dafa amoon benn comité d'organisation Fara moo waroon a wax ci turu comité d'organisation bi waaye Fara dafa génn dafa sonn dafa ne mi ngi sangu ji waaye xam naa ne dafa sonn mais vraiment mi ngi gërëm képp koo xam ne yaa ngi ci comité d'organisation bi parce que gis nañ seen taxawaay mat na sëkk donc Ousmane nee na mi ngi leen di gërëm di leen sant yéen parce que moom mi ngi woon Ndakaaru waaye toujours ñu ngi ko doon informer ci seen taxawaay du jour au lendemain parce que yéen a tax bés bi mel nii parce que ren kat bés bi dafa ala daawame de parce que gis nañ fi loo xam ne gisuñu ko fi woon te chaque année nag dañ koy gis donc jërëjëf sëñ Fall jërëjëf. ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp si turu xalifa bi ñu fi yabal di Seydi Mouhamad al Habib xafizahullah wa ayadahu wa nasra mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla weeru koor wii ñu def yàlla bu mu nekk suñ mujjug weeru koor liñ fi def si jaamu yàlla nangul ñu ko liñ ci def si ay nawaafil ak ay sadaqaat yàlla nangul ñu ko mel na ni kàddu yi mënoon naa ñàkk ndax suñu doomu baay di suñu lépp Cheikh Mouhamad al Bachir li si am solo yëpp wax na ko suñu kàddu mënoon naa dugg si kàddoom waaye nag lu baax du doy te yiw bu doon doy boo jàngee faatiha benn yoon si benn ràkk mu yóbbaale ñëpp waaye bëgg yiw moo tax ràkk bu nekk nga war see faatiha di si farata ñun nag suñu teewaay fii laa xarwa duñ ne guléet ndax famille Mame Thierno Kandji ak famille góor gi Maguette Tall kóllëre gu yàgg la wax naa ko léegi ci biir salle bi ne boo duggee ci famille Tall fekk fa Mame Thierno Kandji boo fa duggee fekk fa Serigne Cheikh boo fa duggee fekk fa Serigne Mamadou te ñun suñu bàjjen bi ñu uuf ñun ñii di waa kër suñu Habib di soxna Rama Kandji foofu la génnee àdduna ñu joxoon ko suñu bàyyi Thierno Kandji kon kóllëre mënta weesu loolu
kon jataay bi lu fi nit def rek ñun la ko defal lu nit wax ci lu baax it ñun la ko waxal waaye di ziar bu baax sëriñ Lamp Mbàkke di ko jox wàccuwaayam ndax bés bi fa tabarakallahu moom la ñu ko tuddee digganteem ak colonel ku nekk xam nga ci seen diggante du tey démb la woon waaye di ziar bu baax sëriñ Cheikh Oumy di ko jox wàccuwaayam ci suñu waajur sëriñ Abou Baraka di ko nuyu di ko ziar defe naa mag moom 2008 lañ fas kóllëre ci Frigolle ci Italie fekk mu ñëwoon fa tournée tabarakallahu ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko jox wàccuwaayam di ziar bu baax colonel bi nga xam ne moo woote fii damay faral di wax ne man naw naa ko ngir ñaar wala ñett bu njëkk bi mooy bëgg gi mu bëgg njaareem te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xubbul watani min al iman bëgg sa réew wala bëgg sa dëkk dafa bokk ci màndargay gëm yàlla yi ñaareel bi mooy néegu yàlla gi mu tawaxal fii te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man bana li masjidan banallahu baytan fil janna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp koo xam ne tabaxal nga ma jàkka man warlu naa la pare ci palais aljana yi kon yàlla nga ko muurloo te palais aljana Sénégal yëpp xaj nañ fi ndax nee nañ aljana ka fa gën a tuuti këram toll na ne àdduna fukki yoon sëñ Bass dégg nga ma neeñ aljana ka fa gën a tuuti këram toll na ne àdduna fukki yoon jannaatun adnin tajri min tahtiha al anhaaru wa masaakina tayyibatin la yàlla wax suñu góor gu baax di suñu bàyyi Jóob Njaay daf ñu doon faral di wax ne li ngeen di wax ci àjjana yëpp day ëpp ci man naa am kër comme këru tubaab yi rek te du ma fay dépense du ma fay facture du ma fay courant du ma fay ndox waaye soo gisee man mu toll nii am kër gu toll ni àdduna fukki yoon daf may daal di jaaxal ma ne ko du la jaaxal ndax urul ayni yi mooy tax ndax ku la fa gën a tuuti urul ayni ay fukki junni urul ayni lay am kon nit ki lépp loo am rek sàkku aljana fa tabarakallahu mooy li am solo bi si des itam mooy man naw naa ko ngir way juróom borom bi dafa wax ne wa qada rabbuka an laa taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan kon lépp lu mu def njaareem rek ihsaan li waliday yi moo tax kon loolu ngay def ci sa way jur yàlla yàlla fay la ko li ngay def ci bëgg njaareem yàlla yàlla fay la ko li ngay def ci néegu yàlla itam yàlla yàlla def fay la ko lépp solo mooy nit ki di def te la ngay def yàlla moo tax nga koy def lépp solo ci nit ki mooy lépp looy def na yàlla tax nga def ko li sëriñ Bass wax léegi ne bu la defaree lu baax boo koy woo sax du la jël kooku li muy def yàlla moo tax mu koy def yàlla yàlla fay la ko yàlla yàlla dolli sutura yàlla yàlla dolli teraanga mu mel ni nag jotaay bi day jotaayu diine ndax foo dem fekk fa muridullahi fekk fa waa kër Cheikh Ahmed Tidiane fekk fa waa kër Cheikh Sadou Abi jotaay bi jotaayu diine la ndax fa kulli wirdin yuridul murida li hadratullahi walan yahida sawani imtanal ila jaylaani aw li ahmada tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi la Cheikh Ahmad Bamba wax nee na wérdu woo yor bu lay yëkkati jëmale la si xadara yàlla bi jàppal wérdu woo wérdu bu baax la moo xam si Cheikh Ahmad Tijaani la jóge moo xam si Abdou Khadir Jeylaani la jóge moo xam si yeneen xutbu yi la jóge kon boo wootee jotaayu sëñ Fàllu Tijaan yeeg Xaadir yeeg yëpp àndandoo boole day wane ne jotaayu diine la jotaay la boo xam ne jotaay bu yàlla gërëm la ñu ngi ñaan yàlla dëgëral la yàlla jàppale la yàgg say soxna ak say njaboot ak comité d'organisation bi yëpp Baye Samba loolu moo doon kàddu yi ñaan yàlla ku fi indi aaju yàlla faj ko ku fi indi njàkkare yàlla na ko yàlla dindi diine bennoo la laaj wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu dañoo wax ne en 1966 bi Serigne Bassirou génnee àdduna sama waajur sama maam Serigne Cheikh Kandji dafa dugg si Chevrolet ànd ak ki koy dawalal di Baye Moussa Diouf di waajuru àll mi fi jóge léegi dem ba rue de commerce fekk naaru Beyrouth ya fa nekk yëpp ubbi di jaay mu wàcc dal seen kaw ne leen ku toll ni Mouhamadul Bachir di doomu Cheikh Ahmad Bamba liggéeyal diine liggéeyal tarixa murit génn àdduna ngeen di jaay loolu man mënuma koo supporter tëj leen seen bitig yéen ñëpp tëj seen bitig mu ànd ak ñoom ba Serigne Mouhamadul Fadil ne ko ñii kat ay mbokk la yu fi doon sàkk di fi sàkku seen teranga waaye dama fekk tey ñu ubbi man leen ñoom ñëpp nañ tëj ndax ku mel ni sëñ Bassirou warta génn àdduna njaareem ñuy ubbi di jaay te sëñ Bassirou ni mu toll ñëpp ko xam si yàlla sëñ Fallou téye si loxoom ne ko ni nga def Kandji mooy li war ndax dañoo xam ne dangaa xam ne dañoo bokk waajur wi te mooy Cheikh Ahmad Bamba dañoo bokk waajur wi te mooy Mame Thierno Kandji te loolu la yàlla digle si alquran ya ayyuhallazina amanu wala sax wa a'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen yéen ñëpp na ngeen moy si bu mu yàlla gi te bu ngeen tàqalikoo nee naa tarixa kenn du ko xeexee tarixa kenn du ko politiquer nañ si maam Cheikh Ahmad Bamba li doon yitteem leen rek la mooy ëllëg quota bi dugg aljana
bëri Cheikh Ahmad Tidiane li doon yitteem mooy quota bi dugg aljana bëri Cheikh Abdou Khadir Jeylaani li doon yitteem mooy quota bi dugg aljana ëllëg bëri te ñëpp xaj nañ ci ndax Tidiane bu dugg àjjana te gestu gisoo sa mbokk murid dugg àjjana waroo am àjjana bu neex murid bu dugg àjjana gestu gisoo sa mbokk Tidiane dugg àjjana waroo am àjjana bu neex te àjjana murid yi xaj nañ ci xaadir yi xaj nañ ci laayeen yi xaj nañ ci ñëpp xaj nañ ci ndax mbiru yàlla la moo demee noonu waaxiru xawli haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sëriñ Fallilu Daaru Salaam la gane jamono def leen ni ñu màggal bàyyi Sëriñ Moodu Maamun Daaru Salaam Tuuba Daarul Minan ku sopp bàyyi Sëriñ Moodu Rokhaya bàyyi Sëriñ Moodu Rokhaya bàyyi Sëriñ Moodu Rokhaya ana ku bëgg Sëriñ Lampu Mbàkke jugal taxaw ñu màggal jàmbaari lislaam Daaru Salaam Tuuba Daarul Minan Daaru Salaam fa la Sëriñ Fallu gane jamono bàyyi Sëriñ Moodu Rokhaya sa baay mooy gaynde Sëriñ Moodu Rokhaya Sëriñ Moodu Rokhaya Sëriñ Moodu Rokhaya Sëriñ Moodu Rokhaya ana ku bëgg Sëriñ Lampu Mbàkke jógal taxaw ñu màggal jàmbaari Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Tuuba Daarul Minan taani yàlla si kafan Tuuba ila diyori sama ya Tuuba alkuru insafiya bisalam sukran yaxin ya san ma malam rajawtu fiha min wa sulminan طيب نفس بفرود وسنن إرداه جل كما قد جادا يبيا وحربتنا جادا لله ربي علي كوني حبدا لو يخدم خير الكون سلمني بكوني سلاما من كل ما يجور للملامة لا لا دا bëgg Serigne Fallou Mbacké defal ni ñu màggal bàyyi Serigne Abo Serigne Fallou mooy docteuru soxla yi loola daa Touba sukorun taaba ala yaxtafi bi naxtaaba insan jalla fi isnayn fayaba nafsin wa wasul kawnayn min xitaabi ilay sakira fi sahri mawlidi nabi zakira tata ya mawlaaya lamp baa ngi nii Cheikh Ibra Fall lan te du bee ku sopp lamp Fall jugal taxaw ñu màgg Serigne Lampu Mbacké baax Serigne Lampu Mbacké baax jàmbaari Serigne Modou Rokhaya yow yaay général Sidi Fallu baayu mbeen Serigne Abo Mbacké ku sopp Serigne Abo Baraka jugal taxaw ñu màggal Serigne Fallilo Sidi Fallu baayu mbeen ana Muhammadul Muxtaaru ma la ko way yow Seexina al Fadilu yaa moom yëf yi may ma ci la lawlaaka Seex Fallu ku sopp Serigne Fallilo lawlaaka Seex Fallu lawlaaka Seex Fallu xeewali walwali kon walwalee teenu way Seexuna al Fuddala falul nasimun sarifun faarisun fatilun Mbacké bu soobe la bàyyi Serigne Abo Mbacké bu soobe la ku sopp Serigne Fallou Mbacké bu soobe la kii mooy njiit te mooy wasila lor dem na xewal yi baawaan te dootul jeex abadan ana ku bëgg Serigne Fallou Mbacké jugal taxaw ñu màggal bàyyi Serigne Abo lor dem na xewal yi baawaan te dootul jeex abadan ku sopp Serigne Fallou ku sopp Serigne Fallou ku bëgg Serigne Fallou ku sopp Serigne Fallou la xewal war la lor dëddu la lor dem na xewal yi baawaan Ousmane yaay yey di sant Serigne Fallou loo wax borom nguur ga gaaw ko def na yaay ku juboo waaxlu diiwaan ya seen mbooloo ya xam nanu la baytil wilaayat yaa yor fondu mang ba bu wér sirif nga yaa jiite mboolem kun ni walliwu la baytil wilaayati ana ku bëgg Serigne Fallou Mbacké defal ni ñu magal bàyyi Serigne Abo baytil wilaayati
colonel yaa di sant Serigne Fallou Mbacké baytil wilayati moo yor fondu mang ba bu wér Serigne nga yaa jiite mboolem ku ni wàlli wula gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tarde yaa xale yëg ku dugg ci gaalu Serigne Fallou Mbacké Serigne Abo Baraka àggale la gaal gaa ngi nii teer ku nekk ba tarde yaa xale yëg ku dugg ci gaalu Serigne Abo Baraka Serigne Abo Baraka def leen ni ñu màggal Serigne Fallou baayu mbeen Cheikh Ibra Fall ay maamam Serigne Abo Cheikh Ibra Fall ay maamam ma farma daawri yaa silmi ci mbul gur dëgg baayu Lalla Fall maami Serigne Cheikh Oumy Cheikh Ibra Fall Amadou Fall Seer Njaay biroon njabi cangaay bay naaru degen Fall ana ku sopp Cheikh Ibra Fall maami Serigne Abo ku sopp Cheikh Ibra Fall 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 maami Serigne Abo Baraka jàmbaari l'islam jàngi ni dañ doon bippe rek te sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ Masamba sama jànkatu xasida yi kenn duma leen di yoral maa leen di yoral sama bopp kon ku jàppale sëñ Tuubaa ci loolee faaw ñu sant la bis bu ne borom lay nuru bis bi ku ko xam ku fi ñëw xam ni nuru na sëñ Fallu borom ay sëñ Lamp ni ko Cheikh Mamadou Bachir waxee nga xamante ni moom takk nderu sëñ Fallu la moom ku sëñ Fallu ameel bor bu la rombee ñàkk nga dootoo fayu ndax moom léppam sëñ Fallu la waaye colonel dafa nekk nit koo xamante ni day jëf ci biir te du wanewu ñun ginaaru kenn nenu sëñ Tuubaa nu yor sëñ Tuubaa moo nu yor waaye dafa nekk nit ku baax nit ku bëgg nitam nit ku ñeme péete te wala dafa xam ni ragal péete day xañe cër ñi fi toog ñëpp am nañ fu nu war a dem waaye moom bu wootee ñëpp bàyyi ñëpp ñëw ci moom ndax jëmmam a tax te ku la lebal sa jëmm mënoo koo fay lu du sa jëmm kon ñoo ngi ñaan sunu borom taxawu la te aar la ci barka xasida yi ñii nga xamante ni ñoom la ni fekk si fii di dereti Serigne Fallou kun ci dajeel bu ñu nuyoo bu ñu saafonteeg moom yow la ñuy njëkk a laaj ba pare di jël seen alal di ñu jox ngir sëñ Fallou sëñ Lamp ñoo ngi ñaan nga yàgg lool xam nañ fi nga ñu teg xam nañ fi nga teg sëñ Touba yal na yàlla yàggal la sëñ Mbaye Giraan barki dem rek ñoo ngi ciy waxtaan man ak moom sëñ Mor barki dem rek ci màggalug sëñ Massamba gi mu nekk nit ku baax mu nekk jëmm joo xamante ni dañ koy ñaanal suñu borom taxawu ko te aar ko képp koo xamante ni dégg nga woy juram foo ko gisee sa xel dina dal allahuma la aduru yàlla na yàlla eggaleel ci darajey sayyiduna Muhammad wa ma zalika lillahi bi aziz wal jahli wal isyan wa axraahum bi talabi sawaabi wal mardati wal kufran wasalaatu wasalaamu abadan ala man anqasanna min alqusraani wal irman xatta salaka bina mahyaan yudxiluna aljinaan wa yunajjina min anniiraan wa ala alihi wa sahbihi alfirshaan wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin min al insi wal jaan amma baadu fa innahu lama manna allahu bi ahli kulli qarnin bi waliyin yasluku bihim tariqa alhuda wa yaidu bihim an subuli rada wa manna alayna ahli qarni rabihi alazar bi qurrati ayunina sayqina wa sayqi almuslimin ahmad ibni muhammad ibni habibillah المعروف بشيخ أحمد بامبا المكي قديم نبي المكي صلى الله تعالى عليه وسلم ورضي عنه وكرم إخوة الإيمان والإرادة bokki jullit yu tedd yi bokki taalibe yi noo ngi jiital sant sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo nu xéewale jataay bi daaw nu fekke gu ànd ak tal mu mayaat nu ren ñu fekke ko tal ko te kenn ku ne xam na ne waxtu wu dugg bay jeex waxtu képp laa wax
noyyi ci doomu aadama bi noyyi soo ko bëggoon a wàññi loo du ko man mukk te min ni'amillahi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. noo ngi julli bu baax ci sayyidul awwalin wal axirin sang bi nga xam ne weeru tedd wii ci moom lañ ko farataal biñ koy wàcce ci moom la jaar te juróom-ñeenti at rek la ko mas a fekk. kon ku woorati lu ëpp juróom-ñeenti koor war nga koo sant ndax moo tax ñu bind la te moom koor juróom-ñeenti at képp la ko mas a woor mooy bi mu ñëwee Madina ba am fa ñaari at lañ farataal ci moom koor mu def tishan ramadanat waaye koor doon weer woo xam ne moom yonent bi wax na ne ramadan xalbu sana isa zalima zalimatu zanatu kulluha nee na weeru koor li mu représenté ci at mi mooy li xol représenté ci jëmm bu xol bi baaxee rek ñu ne nit ku baax la. Sëñ Tuubaa nee na at mépp daa mel ne posen buy rey waaye nee na shahru ramadan moo koy lugg. mu doon weer woo xam ne xam ngeen ne dañu ciy tëj seytaane jéng ko moo tax saabaan bu mësa dugg sëriñ bi di dajale taalibe yi di waxtaan ak ñoom moom Sëñ Tuubaa naan saxoo leen nemmeeku seeni xol ndax noon bi di seytaane xam na ni heure dem kaso mi ngi bëgg a jege ndax dañ koy tëj ci weeru koor wi te dana jéem a fexe ay pexe ak lum saxal lum jëmbat ji ko ci xol yi ngir boom bu demee kaso yi loola nekk fa di ko liggéeyal. kon noo ngi sant sun borom subhaanahu wa taala julli ci yonant bi waaye sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñaan sunu borom mu yàggal fi lool Cheikh Mouhamadoul Mountakha dolli ko ak wér mottuli ay mébétam di ko ñaanal nag mboolem kilifa yi diiney lislaam yépp noo ngi ndokkeel ñépp sëñ Sàmbaawa maa ngi jël nuyoo bi ni nga ko limee ak ni ma xamee ni waxtu wi xate di ko jaaralewaat ci sa jëmm ak siyaar bi ak mbooleem kilifa yi nga xam ne nekk nañ ci jataay bi ñépp maa ngi rafetlu bu baax kàddu yi nga xam ne mënoon na maa yóbbaale rek muy Cheikh Mouhamadoul Bachir sama rak waxtaan wu am solo ak ni mu ko waxee te waxtaan wi bari lool ay facettes yu wuute te doon jàngat mu rëy mu waxe ko ci nu élégance ànd ak njàng mi noo ngi ñaan suñu borom lafal ko cat te taxawu ko mottali ay mébétam sëñ Lamp maa ngi yëkkati sama nuyoo ak sama siyaar di ko jaarale ci yow ndax jataay bii sa diggante colonel Ousmane ku nekk xam na ko nga am ci cër bu rëy waaye nag nañ xam ne ci weer wi nu nekk di Ramadan ca fukkeelu fan ba ak ñeent tolloo nag 1928 ci la maam Cheikh Anta àndoon ak Cheikh Mouhamadoul Fadil ak Serigne Mbacké Bousso mooy seen aj googu te Sëñ Tuubaa boo man ngaa wax ne muy yitteem ji gënoon a kawe ndax àgg na ci naan yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil il biladi shahaba nee na maa ngi giñ ci yàlla ne man ma teg sama tànk ci suuf Madina man Sayxul Xadiim moo ma gënal adduna sépp ñu sol ko or ak jamaa ba mu fees jox ma ko kon loolu lu kawe la woon ci moom yéene ju kawe ju xóot la woon ci moom loola nag Cheikh Mouhamadoul Fadil ba mu koy mottali Cheikh Seydil Muxtaar maam Cheikh Anta la àndal sëñ bi 1927 la demal ci xasida ak ray ya da nga ci fekk ñaari way yoo xam ne kosati nañ ca wet ya dañ koo kosati parce que sëriñ bi da koo indi mais woyu ko da koo indi ci biir xasida gi mais woyut ñaari way yooyu surman tuhibbu wa in satat bi kat daaru wa aalamin dunihi saalun wa awxaaru laa yamnaannaka bu'du min siyaaratihi innal muhibba liman yaxwaahu sawaaru siyaare jël ki nga xam ne bëggul lu dul moom yow Cheikhul Khadim surman tuhibbu donte sori nag wa in satat bi kat daaru
wa alam min dooni yi mbir la moo xam ne war na la dootu la wàcc boo yëg ci ay montagne te doo wàcc mukk wala ngay dugg ci xur te doo génn mukk itam xamal ne cofee la ëpp lool mën naa fekk ay montagne mu def ko tunnel jàll mën naa fekk ay xur mu poo ko yéeg ci jàll sëriñ bi nekk ci waajtaay bëgg a dem bi mu jógee rek la tubaab bi jóg xoolal naar boobu mu waxoon ne ko halaka ila xaramayni sharifayni naar bi ne ko ajal suma ajal wallahi yaa cheikh ndax bëgg nga ren nga dem ñu dem Makka ak Madina naar bi ne ko bu ma amoon lu ma desee ci bëgg sëriñ bi aj rek laa bëgg sëñ bi ne ko fin d'année bii damay aji te bu may dem danaa lay yóbbaale demal Mauritanie tàggatoog njaboot gi naar bi ne na ca Mauritanie laa yéege ni sëñ Tuubaa dem na ci géej gi waaye ndeke mébét moomu ak yéene jooju nit mën naa nekk ca barsàq doomam dem ajali ko Màkka suñu borom nangul ko aj gi moo tax maam Cheikh Anta xoola seen aj googu liñ ci daj sëñ lam 14 ramadan weer wi lañ fi jóge 8 muharram lañ ñëw ñetti weer yu teg ñaar fukki fan ak ñeent lañ diire demal ci téere ba aj ba lu ma la wax rek boo ma ko laajee ma yóbbu la ci taxi yi demal ci téere ba aj ba Cheikh Amadou Fadil moo ko dateel boppam wax fa njaar fépp waaye ba mu jóg moom sëñ Fallu ak a bëgg sëñ Tuubaa qasattu siyaara nabil karimi bila sadin hani sayxil qadim jóg naa maa ngi siyaare ji waaye aw ma yóbbal de sëñ Tuubaa laay def mooy sama yóbbal te jox naa ko yoolu aj gi sëñ Mbàkke Buso nee na guddi rek la sama xel dem ci sëñ Tuubaa ndax mësuma wax lu mu defut te moo ne moom maag yow ay ànd Màkka danaa jàng xasida xattaa ba ci sa kanam te danaa bu ma àggee ci baytub yaa sayidi yaa rasulallahi yaa sanadi nii la dallahi tubtu yow ma min dadani danaa ko baamu ñetti yoon sëñ Mbàkke tëdd guddi gi mën dafa xee ba nelaw mu jóg jëm si ci rawdu bi mu ñëwee Cheikh Amadou Fadil dégg kaddu sëñ Fallu gi mu yëkkati bay dee ca kaw keroog daa daanu ci kawam ne ko yow yaay Cheikhul Khadim kon diggante sëñ Gaawaan ak sëriñ Touba ndakaaru gii sëñ Bas doon wax ndakaaru gii sëñ Bas doon wax yoon wa sëñ Touba njëkk a dem maam Cheikh Anta taxoon Bargny sëñ bi ñëw na ba Bargny booba 7 ans rek la am moom sëñ Gaawaan ñu boole ko benn baayam jox ko sëriñ boobu moo ko njëkk a dalal jàng moo maam Thierno ñaari at rek la ko maam Thierno war a mage wala ñett ndax maam Thierno ama sharfa jin la gëne àdduna duma leen détaillé la année yi nag ñi ko xam-xam nañ ko ndax temps bi mayuma ko sëñ Gaawaan gëne àdduna ama sharafa moo tax mu tedd at mi rek teraanga lay jàngale at mi sharafa la moom sharafa la gëne àdduna mbool la woon boo am mbooti maarifa moo tax mu juddoo xaama sharafa keroog ba mu juddoo ba takku ser baatam ba Cheikh Bamba daw njëkkante kook baayam ba kooku mooy sëñ Gaawaan fóori jooju bi mu ko yoree di ko jàngal sëriñ ñang lañ koy wax sëriñ ñang ci la Maam Mor Anta Sali yónni woon sëñ Tuubaa mu dem Dakar dem Bargny pour mu bëgg leen a jëli bi mu agsee sëriñ boobu ko amoon cër la ci wàllu boromam mu ne ndaw ñi liñ war a liggéeyal lislaam ak bi ma xoolee seen mbir seen maqaama cër bi ñu am ma tàmbali leen a jàngal seen baay yebal seen mag ngir mu jël si leen du ma leen nangoo delloo na ma dimbale rek jox ngànt sëñ bi ca teggi ne moom sëñ Tuubaa mu naxanteeg moom sëriñ ñang nanguwul sëriñ bi daal di tàggoo sëñ Gaawaan bi mu gisee sëñ Tuubaa daa tàggoog sagoom te booba 7 ans rek la am xàmmewu mu ne maam Thierno yow de bu ma amoon sa ndigal man sëñ bi du ma fi bàyyi damay topp ci moom mu ne ko waaye sëñ daara bàyyi wunu de mu ne ko waaye man damaa bëgg a dabi sëñ bi rek mu ne ko baax na bi sëñ bi génnee ba dem ba sëñ daara wattu ba tàggatoog moom waxtu guddi ci la sëñ Gaawaan génn di dabi sëñ Tuubaa ci septembre mu gis ña koy dab njool ma suux ca dex ga ni melas dal di réer ca ñax ma mbooloo ma naan ndax dafa suux ca dex ga am dafa naaw am dafa dellu kër ga mu ne melas ne Sayyidil Muxtaar yi keroog bi sa punti ma noon ya gaar yarama sidanta Mbakke yàgg Mbamba yataaru ya for naar yaa ko jël teggi waa ndaam di ko jaayi gànnaar ni ab jaam
bi mu agsee Makka ak Baraama Xadi ci la ko góor gi gis xeesaay bi ak leel ji mu ni kii de ci sëñ ci mama haram la ndayu ci la bàyyi kii du jaam de bi mu gëddee naari xasaan yi naari daw bàyyee ko fa ba mu agsee Makka ak Baraama Xadi góor gaa ko jël yut ko baayam xaati keroog la bàyyam giñ na Seydil Muxtaar insha rabbi dana def Muxtaar ci la ko sëñ Tuubaa jël jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo mu di ko jàngal moo ko yor jàngal ko fa néegi cekkeen foofa la njàmbale ba taar ba réer leen Cheikh Abdourahman dal di dem ba cumbu leen ànd ak sëriñ gaawaan murid yi yëngu leen fa la taree la dale kaw ba soara billahi maa am li wawu soara Cheikh Abdourahman dal di del si Mbàkke fekk Cheikh Bamba ngir ga sàkku barke fa la taree la dale kaw ba fatxi ba ci laqad radiya waxtu subhi keroog la janoog sëriñ daam ne ko demal ma dem ci saam ak mooy daam keroog la ne mott fekk Seyxi Bamba ngir xam ne sëriñ daam attanut yanam sëñ gaawaan suñu borom da ko teel a mooñaale bëgg Sëñ Tuubaa mas naa ngàbbal Cheikh Bamba ak satalaam ñuy dem ci waxtu fajar lay ba di ko faam keroog bi Bamba yi bëgg a xuus ci lay bi dañuy fëlañ ca kanamam ak taar di xalam xoy wii ba génn ñax ma Cheikh Bamba topp ca te naa ko ñaam moo tax mu doon borom dërëm doon borom ngërëm sëñ Yabo sëñ Cheikh Ommi moom sëñ Yabo moom Cheikh Mamadou Fadil xam naa ci lay taxawee maa ngi lay siyaare njabootu sëñ Fallu ji saraka yu tedd yi fi nekk yépp yow da ngaa am ay cër ci sëñ Fallu yoo xam ne kenn fekku la ci dañu laa tudde doomi Cheikh Mamadou Fadil doomi sëñ Fallu jur la ñu tudde la doomi sëñ Fallu loolu yombu de doomi sëñ Fallu yar la ay cër nga am ci sëñ Fallu yoo xam ne kenn fekku la ci waaye nag jureel googu dox sa diggante ak sa bàyyi da nga koo jaay jëndi ko ak tali man damaa nekk yow ci extérieur bi ànd ak yow ci biti fekk la yàgg siñe boo ngay laxasaayu guddeeg bëccëg di liggéeyal sa waajur yow la sëñ Fallu waxoon ca sëñ Tuubaa moo la dal sa digganteeg siñe boo beetu bu nu watiya bil irada lakum li kay onsa bi xarqe aada sëñ Fallu daa jaay ak njureelam waaye taalibe googu li taxoon mu bañoon ku ko waxati ne ko taalibe sëñ Tuubaa nga mooy taalibe gi da ko joxewun addiye moo tax mu ne man duma dara min baadi mastaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri man ni fal taqbaluha ya malasu karama laa siltumu bayna al baraya xalama nangul ma ko bi jaahi maxdumikumul mufaddali xayrul awaaxiri maan wal awali sala alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karama sëñ bi mu jotee bataaxelu sëñ Fallu bi mu jaayee njureelam sëñ bi da koo tontu ne ko wasalaatu wasalaam xalaa xayri kulli maqdum amma baad fal jawaabu fil masalatayn sa tontu ci ñaar yi yow Muhammadul Fadil muy jur gi ma la juróon nga jaay ma ko jënd ko taalibe ak taalibe googu nga jël joxewaat kon yooyu ñaar la lan laa lay tontu mooy falaa taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati ayunin jasaan bi ma kaanu yaamaluun loolu ëllëg ñay tabbi àjjana ñooña la ko suñ borom di wax ne leen ne xel mën la daj li ñu leen dencal ci yuy sedd xol loolu sëriñ Fallu fii la ko amee ci àdduna la ñuy am ci ëllëg suñ borom di ko dencal waa àjjana fii ci àdduna la ko Cheikh Amadou Fadil làq kon maa ngi lay siyaare bu baax siyaare sa waajur yi nga xam ne dañoo ñëwoon ci bis bi sëñ Mamor Saam ak sëriñ Mbàkke ndax nag sëñ Fallu jóge na fii dem Louga di seeti maam Cheikh Mbay bàyyi sëñ Saam ak El Hadj Jiili bi ma agsee rek maam Cheikh daa jël xalimaam ne lillahi qawmun isaalu bi manzilati ala nada wa hallat fil jawwi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum bi biqaa'i l ardi amtaaru mu ne ci suñ borom def na jëmm yoo xam ne barab buñ wàcc bokkut ak buñ wàcc lillahi qawmun isaalu bi manzilati gars yi buñ wàccee ci béréb suñ borom dafay wàcc ay xéewalam wàcce fa yërmandeem wàcce fa ak leer ba borom bachira yi dañoo xam ne barab bi am na gan mu ne gaa yooyu moom maam Cheikh mooy wax de mu ne gaa yooyu pàkki suuf yi dañu leen di namm ni suuf su bekkoor di namme taw sëñ Fallu jël xalimaam moom nag ku doy waar la moom Cheikh Amadou Fadil parce que saa soo masaana way jox ko baxru bi nga way jox ko ci même baxru boobu la lay tontu waaye même xaafiya bi
li nga daaneel ci lay daaneele bëy yoo ko jox boo ko bindee bëy yu toll noonu la lay tontu bu yeboo ngeen dem ci diiwaanam yëpp noonu ngeen ko fay fekk loolu ñaari bëyit la sëñ Fallu jël toon xalima gi war koo tontu ñaari bëy ne ko isaa laqitahumu même baxaru bi aw kunta sa'irahum bi yumnihim faaraxat ka dëhra aw sa gaa yi ku daje ñoom wala nga siyaare leen seen barke taqale la ak bakkaru adduna ak boobu Allah moom dafa nëbbu wutul mu ne isi ziyaratu talqa kullu makrumatin wa yantafi bil liqa'i al faqru wal aar siyaare gi nga leen di siyaareel ci la la teraanga di dëgmale ba faw siyaare gi nga leen di siyaare ci la la gàcca ak al faqru wal xaaru gàcca ak ñàkk ci la lay dëddoo ba faw moo tax am na bis boo xam ne gannaaw marax la mu reer ba noppi moom Cheikh Ahmadul Fadil di doxantu ci ëtt bi fa la fekk sëñ Cheikh Ndaw ku ko jege woon la ci mag ñi ne woon ci moom la daana wax ak moom lu bari bu doxee ba ca koñ bee mi ngi ŋàbbu dokk bi mu dikk ba mu yàgg mu ne ko Cheikh Ndaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko suñu borom ku bari ay jagle la ku bari ay jagle la ne ko Cheikh Ndaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko suñu borom def na ci jaam ñi jaam boo xam ne bu ne déet bu mbindeef yépp ne woon waaw déet la yàlla wax ngir déetam ci Cheikh Ndaw mu ne ko Mbàkke mu ne ko suñu borom def na ci mbindeef yi mbindeef moo xam ne bu ne waaw bu mbindeef yépp ne woon déet suñu borom waaw lay wax ngir waawam sëñ Cheikh Ndaw ne ko ay Mbàkke man jaam boobu waroon naa koo xam ba jëpp mu muuñ ko muñam googu ne ko ah jaam boobu de reer na ba noppi di doxantu ci ëttam waaw ne ko jaam boobu de reer na ba noppi nag ne ci ëttam di doxantu koo koy Cheikh Mamadou Fadil weer wii ci la alxuraan wàcc waaye sëñ Fallu moo tënk léppi alxuraan fi laay wàccee weer wii la alxuraan wàcc sëñ Fallu tënk léppi alxuraan ndax buñ la ko laajee mooy kan da nga naan huwa min indillahi ci alxuraan ngay dellu buñ ne la nu mu tudd da nga naan wa anna al fadla bi yadillahi saalika fadlullahi buñ ne la kuy bàyyam nga ne demal ci suuratu Safi yaatiya min baadi ismuhu Ahmad ñu ne la waaw kuy tur nan la ndeyam tudd nga ne uskun anta wa zawjukal janna te mooy sayyidatuna Hawa ñu ne la fan mooy masxatu raxseem fu mu gënee àdduna nga ne lahumu daaru salaam inda rabbihim ñu ne la waaw kan mooy saqi xam ku mbokkal nga ne wa inni sammaytuha Maryam ñu ne la waaw moom ñaata at la dund nga ne leen dem leen ci suuratu Yaasin mooy isnaani wa samaanuun aaya yi nga xam ne moo tolloog saaru Yaasin aaya Yaasin mooy ati Sëriñ Fallu nga ne waaw moom diiru xalifaam lan la nga ne mooy risaala bi ñu joxoon sayyidul awwalin wal axirin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 2300 ci lañ wàcce alxuraan yépp mooy diiru risaala bi mooy li mu nekk xalifa ñu ne la waaw moom fan la génne adduna nga ne allazina amanu wa amilu salihati tuuba lahum ñu ne la waaw moom kan moo ko jullee nga ne isqaala lahum shuaybu ala tattaqu ñu ne la waaw moom fuñ ko denc nga ne la masjidun asasa ala taqwa min awwali yawmin ahaqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatadahharu wallahu yuhibbul mutahhirin ñu ne la waaw moom lan mooy melokaana nga ne lan mooy jikkum dëgg nga ne kaana ummatan xaanitan lillahi hanifan wa lam yakun min al-mushrikin zakiran li annahum ittabi'u wa'dahu ala siratin mustaqim diinan qayyiman millata ibrahima hanifan wa ma kana min al-mushrikin ñu ne la waaw moom ñu ko fi wuutu bi mu demee kan mooy premier xalifaam nga ne allazina amanu wa amilu salihati bima nussila ala muhammadin moom la ñu tuddee doomi sëñ Abo ji fi nag te mooy sëñ Modou Bousso Dieng maa ngi koy siyaare bu baax mooy turandoo gis naa xasida gi sëñ Mamoun def ci moom marsiya bi nee waaw waaye yaakaar naa moo sëñ Modou Roqee waajuru sëriñ bii ñoo bokk wenn turandoo ñoo bokk it teg ku leen formé ak école bu ñu génne ñooñu sax moom saa leen formé moom lañ leen tudde gis naa marsiya bi ko sëñ Mamoun defal te moom moo bokk bàyyi nee na ko bi faq jika suxnal yatiima
bi faqdika yow Cheikh Mamadou Moussa soxnal yetiima sëñ Fallou jóge na fi te ñàkk nu bàyyi waaye bi ñu la ñàkkee lañ door a doon jëriñ doom bàyyi ma ko wax sëñ Modou Mamoun moom Cheikh Amadou Fadil bi faqdika soxnal yetiima yaa faxra baytina bi asmika fuqnal jiila yaa sharafa ca la ko wax ne ko nga ne lii nga am ci sëñ Touba yow sëñ Modou kenn fekkul ñu dañ laa tudde doomi sëñ Touba doomi sëñ Touba yar la doomi sëñ Touba jàngal la ne ko bi nga fi jógee sax doomi sëñ Touba lay jullee mas naa wax moom sëñ Modou ne sama dàll wi donc fu ma ko summi bàyyi ko adduna sépp buñ jógoon bu ko wëlbati te neexuma duñ ko man koo kaneen la waaw bi ma nussila ala muhammadin ñu ne la waaw kuy ñaareelu xalifaam nga ne inna xayra man istajarta la xawil amin kooku mooy Cheikh Mamadou Amin Baara borom fanweeri weer yi nga xam ne mu ëpp doole fanweeri at kooku nga xam ne borom xol bu yaatu bi ki jeex takk ci bëgg Cheikh Mamadou Fadil boo ko masaana loon ne ko maa la gën a bëgg sëñ Fall mu ne la wanaasu naa ko colonel mii roy na ko ci melo woowu mooy bëgg dafa am doole waaw bëgg sëñ Tuubaa nee na alxubbu xayru maali shaxsin wuhiba walaw ka misli mil il ardi shahaba nee na cofeel moo gën adduna sépp ñu duy ko or ak jamaa ba mu fees ñu jox la ko cofeel la ko ëpp doole parce que sopp tuuba li habdin muridin sadiqin lahu moo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati xubbu la def ci digg bi ndax koo sopp doo ko liggéey doo ko jox addiye moo tax xubbu taxaw ci digg bi xubbu mooy lépp waaye nag ñu ne la tey nag kan mooy xalifaam actuel ñaan suñ borom yàggal ko te wéral ko nga ne demal ci yuusufa wala maa daxaloo minu aysu amarahum abuhu kooku mooy sëriñ abu albaraka sëñ Mbàkke Buso lañ ko tuddee aalim ju mag ci mu ndeyoo ci Cheikh Ibrahima Fall bàyyoo ci sëñ Tuubaa xam nga nag démb la woon 20 jours yi de démb la woon 20 jours yi mu ndeyoo ci Cheikh Ibrahima bàyyoo ci sëñ Tuubaa ñu tuddee ko sëñ Mbàkke Buso nag mi nga xam ne sëriñ bi nee na ko yaay sama doomu bàjjan yaay sama doomu nijaay usika yab na amati waxaali wa fustu bil ixraaji wal idxaali doon naa laaj ixraaj ak idxaal waaye gars yu bari mënuñu koo leeral waaw ndax ay maqaama la mooy sañ a soppiku ci yoon wi def ci soppat sañcee adhéré nit sañcee génn nit loolu yombut de te sëñ Tuubaa nee na sëñ Mbàkke Buso am na ko moom lañ ko dippee mu doon nag kilifa gu yaatu dënn kilifa gu woyof sëñ boo man mii ci kanam sëñ Cheikh mi mii du ma bàyyi ma fen ca yópp ko mas naa koo summiloo ay weeram xam nga loolu ëpp na ma de waaw ci Abidjan ca yópp ko murid yéen ne ko kër sëñ Tuubaa rek mooy suñu yitte jàmbat ko fa ma jël rajo bi di wax ak ñoom ca ñeewante ak bëggal taalibe sëñ Tuubaa xéewal tax ma ne ko Mbàkke ku bari lu muy takk weer yu ñuul la ma ne ko sëñ bi sa weer yi summi ko taalibe yi xool sa bët yi lam man ci doomam man nga ci donga yi lu ko ëpp keroog dafa summi weer yi ne ma seen aajo dana faju kër sëñ Tuubaa ga inauguré nañ ko guddi Kazu Rajab la ne ma ci guddi Kazu Rajab gi yaa ngi toog laa ne ko bëggoon naa wax mu ne ma waaw yow foo ne da ngay wax guddi Kazu Rajab ak ñem xate jox leen ko rajo bi sëñ Mor wax ma déglu ne ma la sëñ Mor doon lëggéeyloo sa waajur yaa ngi ciy góorgóor na nga ci gën a góorgóorlu bu baax soññaan ma ba may dem nag mu dabaat maag la leen nag c'est moom leneen la moom waaw mu yónnee waat dabaat maag la neen lu mel ni lii colonel fay def noo ngi sant bu baax damay bañ a guddal lool xam naa ne gudd na sax ndax man bu may dem ci sëñ bi du ma mën a taxaw damay dem rek te dama amuma woon intention waxtaan lu gudd ndax li Cheikh Amadou Bachir waxtaan waaye colonel noo ngi lay sant bu baax noo ngi ñaan suñu borom gën la dëgëral yonent bi saa salaam nee na ñetti ñaan yàlla du ko delloo ñu ne ko ñetti ñaan yooyu yan la mu ne daxwatu shaa'im daxwatul musaafir daxwatul maslum nee na ki ne ci doxandeem tukki ngir lum sàmme ngoram ak diineem tumuranke googu yàlla daf koy jàpp ba bu ñaanee da koy nangu nee na ki ñu tooñ moo tax tooñ bon nee na donte ab yéefar la buñ ko tooñee bu ñaanee suñ borom da koy nangu mu ne waaye ku woor a ko ñetteel ku woor boo ñaanee suñ borom da koy nangu kon noo ngi ñaan suñ borom yàggal la te wéral la kilifa gu woyof nga
ku wàcc sa bopp nga ku bëgg lu baax nga ku àttana sonn ci nit ñi nga loolu moo fi dajale sama bokk yii di jàng xasida yi ndax fi mu ne ñoom kat am na noo xam ne ku ni demee dañ lay def ne banque buñ dencu dara da nga xam ne fii xaalis a ngi fi waaye sa xel du ci dem moom boo ko rombee waaye fu seen xel dem ñu ne fa rek xamal ne xéewal ya fa ne xéewali sëñ Tuubaa la kon nag noo ngi sant bu baax a baax li sëñ Basiiru wax léegi rek ci mbirum oto daa jàpp ne moom daa jàpp ne Dakar rek la xew waaye dañ na da koo atte ci Dakar rek sëñ Saliou Ndiaye anamu sëñ Saliou a ngi nii sëñ Saliou Darul Karim fi laay daaneele Darul Karim damay tàggoog sëriñ Cheikh Mbacke moom la ñuy wax sëñ Cheikh Mbacke solution waaw moom sëñ Moustapha moom sëñ Massamba sëñ bi di ma bëgg a ñaanal sëñ Saliou mi maag moom a dëkk njariñ waaye pour nga xam ne loolu dañ ne àdduna sëñ Saliou wax ma ci saal bi ne maa sëñ Mor booy dem nga wàccewaale ma njariñ waaye ma ne ko baax na booy dem kon nga wàccewaale ma ne ko baax na insha allah sëñ bi daal li may ñaanal yeewu ma fekk ma doon def waxtaan yu ma génn bi ma génnee sëñ Saliou ànd ak man ak yeneen ñaari gaay yi yoo xam ne itam ci loolu lañ sukkandiku topp ma may dox rek ba bu yàgg ñaq wi bëgg a kii sëñ Saliou ma ne sëñ Saliou ngi ni toog kat seere la ci ma ne ko sëñ Saliou mu ne ma ne ko yoruma oto kat waaye yor naa lu mën a fay oto taxi buñ njëkkee yam rek ñu dugg ci ba fu ngeen bëgg ma wàcce leen fa man nag damaa amaat beneen programme bu ma jëm mu ne ma kon maa ak ñoom ba Touba ñu wàcce ma continuer kon oto moom fépp la kon nag su fekkee ne da nga koo yëkkati jox ko Cheikh Amadou Bachir mii di sun rakk ngir sagale ko loola ñun defal nga nu ko ñun waa njariñ képp mel na ne defal nga ma ko mel nga ne defal nga ko waa daara ji ñépp te noonu it nga koy defal keneen ak keneen ak keneen kon loola suñ xol sedd na ci gis nga nit li fi ab xolam defaruwut ba lu baax lu mu am lu nit am mu yéene ko rek ak jullitam des na man nag loolu xam naa turandoo daa am doole sama turandoo da daan wax ne man dogalis la waaw moom la sëñ Mourou Mbaye si wax ne man dogalis la mooy lu yàlla dogal rek neex na ma waaw loolu nag daf ma ko wàll man dogalis la man lu yàlla dogal neex na ma waaw yëg naa it ne loola dimbali na ma maa ngi jottali cantuk sëñ Abdou Lahad Cissé mii xalifa sëñ Mourou Mbaye si nga xam ne bu fi newoon tey ak daara ja ak bis baak lépp itam su ma agsee wala bu nit ndikkee danaan ma yaa yor kàddu kër sëñ Mor yaa fi wax kon placé wu naa ci wax ko te xam na ne maa ngi fii ci barab bi maa ngi jottali canti daara jëpp kër sëñ Mor nag ku ko tudd nga daara yi njaarim yépp waafe na ko ci sa taxawaay waxtu koor yi bu jotee suukari koor yi ma ngay ñëw ceeb baa ngi ñëw bisu sëñ Mor bi ambulon baa ngi ñëw waxtu woo xamante ni toll nañ ci situation yi daara maanaam duñ gis Ousmane ci jëmmam moom laa lay tooñalee leen ne Ousmane da ngaa jafe waaye nag sa jëf moom waxtu wu ne ñu ngi koy gis te loolu nag moo am solo kon noo ngi ñaan suñu borom barkeel wërsëg bi ñaan ci darajaam moom sëñ Mor moomu ak liggéey bi mu doon liggéeyal alxuraan lay sëg bëgg du ma tànn man du ma la tànnal dara waaye lay sëg bëgg suñu borom defal la ko ci darajey guddi gi ak weer bi sant nañ bu baax. sëñ Lamp noo ngi ñaan suñu borom yàggal la bu baax Mbacke te wéral la fii nga nekk ci kër yi yaa ngi fiy liggéeyal sa maam ndax sa toogaay bii yaa fii sëñ Gaawaan te yaakaar naa barki démb rek sëñ Muntaxa Gay ci bi muy jàng xuraan yi aaye wa ma asalukum alayhi min ajrin te xasida ga tàmbulee ca waqal afisa naj la cheikhi charra dunya wa uxra wa kafahum turra leetar boobee déwoon ak xasida sëñ Gaawaan la ko sëriñ bi bindoon te ca tarjumaan ja ma nga koy wax ne ko Babacar Kebe mi ngi indi ay addiya kon sëñ Gaawaan bi sëñ Tuubaa nekkee foofa moo ko fa fekkoon waaye ay addiyam doon na ko fekk kon noo ngi lay siyaare bu baax Mbàkke di ñaan suñu borom yàggal la te defal la wér maa ngi ñaan ci darajey weer wi nag dara bañ laa dogale weer gi sax ba sa yéene lépp àgg saaxiran wa baatinan am nga yéene ju rëy ci noonu ku nu jàpp nga itam loolu it maa ngi koy seereel ñi fi nekk ñëpp maa ngi siyaaree sëñ boo sa rakk yi fi sëñ Cheikhu mi maa ngi siyaaree sa rakk yi fi nekk yëpp muy sëriñ Galas waaw Cheikh Mamadou Fadil moom sëriñ Ateex moom sëñ Fallou maa ngi koy siyaare bu baax waaw Cheikh Ateex ku liggéeyal dëkk bi la jaami sëñ Tuubaa yi koy liggéeyal moo ko fi taxawaloon
liggéey fi Ibrahim ñu ne ko Ibrahima yi nga yor daa bari mu ne ibnu walidi Ibrahima même bokkal bàyyi ñu ne ko waaye sa doomi bàyyi bari na mu ne Muhammad laa wax ñoo xam ne sëñ Mor Anta Sali mel ni Ibra rek la te mooy borom Darul Muxti ak Cheikh Ibrahima Fati ila aqil lazi lam yuxaalifahu fi shiqarihi wala fi kibari Ibrahim ibnu walidi Muhammad salaamun yuraqihi wa man maahu min almuridin wa tahiyatun tusaffi sadar wa tayassara al amar ne ko faqad wasalat ilayna alhadiya kon ñoom biñ nekkalee Sëñ Tuubaa yor njaboot gi teewut addiyee yaa ngi doon dem kon noo ngi lay siyaare bu baax a baax a baax ba lay sax ne di wax mbokki taalibe bi yépp nag nu waajal la 21 nag waaw ñu waajal ko bu baax a baax waaw sëñ Sambawa moom sax bëggoon naa ñëw waaye dafa am lu teq yoon wi moo tax ñëwul mu boole ma ak doomam ju baax ji sëñ Fallu nee ma buñ demee nañ ko teewal ca barab bi man nag sëñ bi damaa yaboon bi may ñëw ba ma fees deel waaye mënatumaa wax li tax mënatumaa wax mooy ku xam yoonu murit xam ni muy doxe te seen Cheikh Oumy mii toogoon fii baayam di xalifa yi sëñ Fallu dane kàddoom yépp da koo jël tàbbal ko ci biir kàddu Cheikh Basir tënk na ma mënatumaa wax bu dul wàllu lu Ousmane Faye danaa fi wax tey lu doy waar ne sëñ bi damaa yab ba ma fees del waaye maa ngi jéggalu mënatumaa wax ne dañ maa tënk jërë ngeen jëf. jërëjëf Fall nuyool jox jàngkat bi mu Alaaji Baar da ngaa nuyoogul ba léegi waaw kenn mënatu la wax an kay na jàngkat yi jàng dong ma jàng waa xam sëñ Lamp ba an xurril xawa ajaban man sanani sarmadan an jalibil khini ila nabi quduma yurdi min khidamil musladani jaliban lil irmi wal yakhani ila janabi dul bishri ma aman باخن خداني بلا مكر ولا خزان ناجيت جايل بالماء ومن معه فوق المدافن والأرماء متسامي سلمت من كل در خامدا مالك بمنزل الأنزاب العدوان واللسان أنها إلهي يا سير بالنبي له كما بجادلي بالفرد وسنان أنها إلهي يا سير بالنبي وأنني ما زلت ساتبري من كل من بالكفر ساتجري ولا أداين ذوي التنصر إن شاء من يمن بالتبصر سبحانه ربني إليه أرتجي ومنه تفريج الكروب أرتجي أكرم به ربا يقود ما يريد من المنى من الخلق يريد شكرت وأشهد أشكره ولي فؤادي ولساني أشكره أعبد بدين الإسلام موحدا لما تسلم والتشهدوا لي بقولي ما يوم الجميع العالمين جماع الله ربي ظاهرا وباطنا خيش أكون راخلا أو خاتنا والمصطفى وسيلتي إليه صلى بتسليم على لي جملة الخلق زاد اليوم في ياس المجرمون
خديم عبد بن عبد الله محب كل مسلم ومسلمة مخر كل مجرم ومجرمة كتبته أحمد صلاتي على النبي لا صلاتي كتبته أحمد صلاتي على النبي لا صلاتي نعم الله نعمة الله رحمة الله نعم شفع الله ابن خادم رسول الله نعم شفع الله يا ساتم سنمام جارة الله نعم شفع الله يا ساتم سنمام حبيب الله نعم شفع الله يا ساتم سنمام حبيب الله نعم شفع الله من تيما ويلا لوجه الله نعم شفع الله ركي أمد باي شيخ فاطمة الله نعم شفع الله ركي أمد باي سرين بك مدينة الله نعم شفع الله magi am de baay daanang Cheikh Aliou Laye neema Cheikh Fallou Laye magi Cheikh Lamine Bara Waliyu Laye neema Cheikh Fallou Laye magi Cheikh Basiru Cheikh Abdoulaye neema Cheikh Fallou Laye magi Cheikh Abdoulaye Ayatullahi Nema Cheikh Fallou Laye magi Cheikh Abdou Samad Khalilullah Nema Cheikh Fallou Laye magi Cheikh Souhaïbou Taqiyullah yaa woote màggal Tuuba lillahi yaa jubóog laay zikun lillahi loo ma sa wax am na bismillahi yaay soppeeb laay ak xisbullahi yaa feeñee daarus salaamullahi neex ma Cheikh Fallou laay masjidullahi ngi Tuuba lillahi neex ma Cheikh Fallou laay dem nga ba Makka ak Bayti laay neex ma Cheikh Fallou laay ziyaar nga Madina Rasulullah neex ma Cheikh Fallou laay saahibul karamatullahi saahibul fadilatullahi saahibul wilayatullahi neex ma Cheikh Fallou laay danu lay bëggee ba jannatullahi ñi ngi lay bëggee ibadullahi ñi ngi lay sago islaamulaay sag ba rëy nga fi diini laay ñi ngi lay damoo muridullaay ñëpp la amel cant Cheikh Fallou laay neex ma Cheikh Fallou laay jaajëfati Cheikh Fallou laay bi nag Mohamed Niang sama ngi wax rendez-vous bi incha allah le 7 la le 7 mai incha allah wala gi teet su sëñ lamp baaxee daanele rek mooy jël fanaane guddi gi dag ba bët set kon Baara alaaji Baara jëlal
dugal sëñ Lamp mu waxtaan Moustapha jógal su baala pare rek nga jël dugal. Baye Serigne jataay bi ni mu tëddee damay wax ne wàcc nga damay wax daal la ma daan wax giléem ku ko fekk gànnaar doo ko ne loo fi wut fa la dëkk waaye giléem bu waajee jëm gànnaar it doo ko ne loo fay wuti ndax fa la dëkk jataay ba laa gi sàmbaawa li ma ci gën a neex dama dégg léegi nga wax ci yaayam wax nga dëgg yaay ju baax mooy jur doom ju baax yaay ju baax su juree doom ju baax li mu koy njëkk a defal mooy da koy booleeg soxna yu baax sa soxna yii ku gis nii ñu toogee da ngay xam ne takk nañu seen laxasaay fas yéene mel ni sa waajur di sa yaay ndax da ngay dem ci ay tànt fekk fa ko yor ñaari soxna suy ñëw kii ànd ak i géwélam ñu toog nee ka ca des ànd ak i géwélam ñu toog nee suñuy baatare ñuy concours baatare waaye loolu dalu leen maa ngi ñaan ci yàlla a barke Sëriñ Fallu ak maam Cheikh Anta lu ngeen am ak moom yàlla barkeel ko loolu dafa sedd sama xol awa màkkalu ak xuja fay lii dafa dal xel dafa sedd xol yàqaluñu Ousmane dara ca it jigéen ñi fi nekk danañ jàng ci yéen télévision bi di ñu jël bu ëllëgee suñu ko tegee ñu dégg ñu wax nii dama ne soxna yi danañ roy ci yéen ndax damay wax ne kenn ku nekk la yàlla booleel war ngaa góorgóorlu ba mel ni waajuram soo melee ni waajuram rek wàcc kon nag léegi ma ñëw nag ci ki ñu tudde bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ Lamp di la ziyaar di la nuyu di la ñaanal di ziyaar it saraka ju baax jooju di Sëriñ Mahfous Mbacké borom la 21 la 21 3 fois 7 21 ñu ngi lay ziar di la ndokkeel 3 fois 7 21 borom 21 ah maa la wax loolu 3 fois 7 21 borom 21 Cheikh Mahfous Mbacké Sëriñ Lamp tudd gii nga xam ne mooy bisub sëñ Fallu Mbacké ñu tudde ko Sëriñ Lamp Mbacké moom maam Cheikh Anta Mbacké damay nettali tuuti rek yoonu séegu wa keroog ba ñu ne cas maam Cheikh Anta Mbacké ne ko liggéey bi Serigne Touba doon liggéey am na lu ci des Cheikh Anta ko yeggale sa maam ju baax ja ñu ne ko cas génne ko réew mi ñu ne fu ñu ko jëmee ñu ne à l'époque ñu ngi ko jëmee capitale Mali boobu à l'époque di Kaay fan ci Kaay quartier bu ñuy wax Kaay Nding ji Krefé Ibadan yóbbu ko ji Krefé mu toog fa tuuti agent secret bi clamé ko ne Cheikh Anta Mbacké ma ngeen yóbbu Kaay bu ngeen yeexee tuuti Kaay dana mel ni Daaru Salaam ñu ne nu ñuy def ñu ne da ngeen koy jël ñu ne buñ ko jëlee fu ngeen koy yóbbu mu ne bu ñu ko jëlee dañ ko naan cas yóbbu ko Bamako ñu yóbbu ko Bamako ci quartier boo xamee ñu ngi koy wax Daaru Salaani Daaru Salaani noonu la bambara wax Daaru Salaam bambara mënul Daaru Salaam Daaru Salaani lay wax ñu yóbbu ko Daaru Salaam quartier boobee mu tudde ko Daaru Salaam yi mu toog fa tuuti ñu faf ko jalax yóbbu ko Ségou ba mu demee Ségou nag ñu ne daal sëriñ bii ñu andi Ségou karamoxo mi bee Ségou la doongoo doo abee dolekis ñu ma dee doo waaw mu ne bët bu set rek mbub mu muy sol mooy gën a rafet ma mu soloon doongoo doo mooy toujours rek
waaw dolo ki mii doo mu ne mbubu mi muy sol bokkut ak mbubu moom soloon te yëpp day bees kookoy maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak gërëm borom Daaru Salaam ak gaawaan bu ñu jëlee bisub Serigne Fallou nekk ku ñu koy jagleel ñu ne sëtu maam Cheikh Anta muy kan muy Serigne Lamp Mbacke waxal ki sëñ Lamp Daaru Salaam. Daaru Salaam la gane jamono. way Samba. Daaru Salaam la gane jamono. Sidi Fallu baayu mbenne. Daaru Salaam la gane jamono. Daaru Salaam la gane jamono. Sidi Fallu baayu mbenn Daaru Salaam la gane ku bëgg Serigne Fallu Mbakke jugal taxaw ñu màggal Serigne Fallu ku jug taxaw yàlla na nga tàggoog tànk yi metti ci barke Sidi Fallu baayu mbenn Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam la gane jamono bàyyi Serigne Modou Mamoun bàyyi Serigne Modou Rokhaya ana ku bëgg Serigne Lamp gaynde njëloor gi yaa bëgg sa maam Serigne Lamp Mbacke baax moom xaafis la aalim la kang la foore la maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ay sa maam gaynde du jur xar doomi gaynde gaynde rek lay doon def leen ni ñu màggal borom Daaru Salaam Daaru Salaam ana waa kër Serigne Atiix Mbacke def leen ni ñu màggal Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam borom bay teg maqaama man Cerno Ibra Faati ndaamal daaru borom bay teg maqaama am ngay karaama ne leen jaraama man Cerno Faati yaa jëkk dem Ndar ca kër borom Ndar billahi yaay gor maam Cerno Faati bu Bamba soxlaa yow leen fa woolo yàlla la woonu maam Cerno Faati yaa tax ba waa Ndar di way di sikkar ba tel di wut kër maam Cerno Faati yaa tax ba waa Ndar di way di sikkar bàyyi Seex Awa Balla mudu Awa Balla ku ma njur maam Cerno Seex Awa Balla baax Sëriñ Mudu Mahfuus Mbàkke Awa Balla baax moo jëkk dem da dina gaynde ak baatin billahi yaay gor maam Cerno Faati yaa dend ak samak borom Daaru Salaam borom Daaru Salaam borom Daaru Salaam Daaru Salaam def leen ni ñu màggal borom Daaru Salaam Daaru Salaam yaa neexa àndal yow dal nga xel man ngiru yi fi ak guloon jëbbal sabaay Serigne Modou Rokhaya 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 jàmbaari l'islam jàmbaari maam Cheikh Anta ku sopp borom Daaru Salaam ak gaawaan jug leen taxaw ñu màggal borom Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Touba Daaru Minan Seexay sa maam doo mën a ñaaw sang nga laay lay la la yaay borom Seexay sa maam doo mën a ñaaw sang nga daa yaay borom Seexay sa maam doo mën a ñaaw sang nga lay la la yaay borom doo mën a la yaay borom doo mën a ñaaw sang nga la asaltal du xaarani ma laawu daaray ni ku sopp Seex Maru Bagay defal ni ñu màggal Maalik Njaw ma ca Siin ku lay reera dama laajul Gay Maaligu sang Sëriñu Seex Moodu Gay def leen ni ñu màggal Seex Moodu Gay Gay sange Maalik Njaw ma ca Siin ku lay reera dama laajul Gay Maaligu sang
sama ma njëkk a toj daara ca Mbakol ci tarbiya ak lislaam ba sew de seni jiro yaa Seexu Malick Gueye Malick Njaw ma ca siin ku sopp Seex Marouba Gueye asaltal du xaaraane malaawu daaray ne ku lay reera damaan laajul Gueye Malick sang sama ma njëkk a toj daara ca Mbakol ci tarbiya ak lislaam ba sew de seni jiro yaa Seexu Malick Gueye Malick Njaw ma ca siin ku lay reera damaan laajul Gueye Malick sang ku sopp Serigne Cheikh Modou Gueye jugal taxaw ñu màggal Malick Njaw ma ca siin ku lay reera dama laajul Gueye Malick sang Cheikh Marouba Gueye Malick sang أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين إخوتي الأعزاء أقدم إلى حضراتكم تحية الإسلام وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي ñuy jiital ci sunuy kàddu ñaanal sëriñ Muntaxal Bachir sunu borom yàggal ko fi te may ko wér ak mbooleem njabootuk sëriñ Touba gi yëpp ak ñun taalibe yi ak jullit yëpp di jël nuyoob sëriñ Abo mu Cheikh Mouhamadul Mamoun ndax ñaari abo yi ku ci nekk da ngay xalifa sa kër baay xalifab sëñ Fallu sëñ Abo la tudd xalifab sëñ Modou Mamoun sëñ Abo la tudd te sëñ Fallu mooy Daaru Salaam Daaru Salaam mooy Sëriñ Fallu seen ñaari xalifa yi ku ne sëñ Abo la tudd kon ñu jëlee sunu nuyoo ci sëñ Abo ak mbooleem njabootug maam Cheikh Anta Mbacke gépp di ko teg ci loxol jëwriñ Ousmane mii nga xam ne sordaalub Sëriñ Touba la waaye sordaalub Sëriñ Fallu la waaye sordaalub njabootug Sëriñ Touba gépp la di ko nuyu bu baax di yóbbaale géew itam sunu rakk sunu jarbaat sunu xarit sëriñ Mouhamadul Mahfouz mii toog ibnu Cheikh Mouhamadul Muxtaar ibnu Cheikh Sidil Muxtaar maamam ñu tudde ko maam Cheikh Anta sama maam borom gaawaan mu toog nii te sama maam Cheikh Anta waxoon maam Cerno Birahim ne ko tudde ma doom boo bëggee mu rafet te bari barke mu tudde ko maamam moo tax ñoom seen maama leen dàq Cheikh Sidi Muxtaar rafetoon lool te am barke nuru maam Cheikh Anta borom gaawaan moo la dàqoon fop ñu bokk Serigne Touba wëlbati ko bokkaat fii ci pénc mi muy sama rakk kër Sëñ Touba di sama jarbaat ci pénc mi waaye ci ab jëflante Samba wa wax na ko muy koo xam ne kenn la ci man bi may waxtaan ak colonel Ousmane léegi rek mu di ma wax taxawaayam ci bis bi ci lañ ko gis moom muy dugg si sëñ bi kon ñu ngi rafetlu loolu bu baax te di la sant ndax bis bi bisub Serigne Touba la waaye bisub Serigne Fallou la waaye bisub maam Cheikh Anta borom gaawaan la ndax ki koy def taalibeb Serigne Touba la di taalibeb Serigne Fallou waaye ci biir Daaru Salaam it lay liggéeye ndax Ousmane ba ñu suñu borom di boole ku ñëw rek danga maa fekk ci moom bëri na ñu fi toog ñoo xam ne ci man mii lañ ko xame ku ñëw danga maa fekk ak moom suñu borom boole nu Serigne Touba yépp boole nu bokk at mu nu gane àdduna bokk weer wu nu gane àdduna bokk lépp tey jii ñii mu bokkal ndey ñépp samay rakk lañ ni bët bi nuy xool Ousmane bët boobu lanu may xool ni leen Ousmane di waxe ñuy def noonu laa leen di waxe ñuy def lu xew ci moom bala ñu cee wax dara dañ naan am nañ Ousmane mu fi nekk di sunu mag di sañ làmp nañu fa dem muy ñëw sama kër di fa dogal loo xam ne man sax duma ko yëg wala di dox ci man loo xam ne duma ko sax yëg kon kooku
ku ma xam maak moom ku ko xam kook man. ñuy teg nuyoo boobu nag nuyoo njabootu maam Cheikh Anta gépp ci loxoom. bis bi nag sëñ Baara junj na ko léegi dafa bëri lu ci nekk ci baatin bu yàlla jaarale ci loxol Ousmane mii toog ndax maa ngi koy wax sëñ Mamouroum sëñ Fallou léegi ma ne ko sëñ Fallou day Daaru Salaam la ganee àdduna quartier bii ñu nekk di quartier maam Cheikh Anta Ousmane dëkk fi di fi defal sëriñ Fallou bis dara jaale ko maam Cheikh Anta ci kër maam Cheikh Anta mu mel ni sëñ Touba dellu si waa Daaru Salaam maam Cheikh Anta di ko teral moo tax sëñ Baara bi mu ko waxaatee léegi loolu lu rëy la loo xam ne nangu gi moo jiitu am gi mu am kon liggéey bii Ousmane di liggéey pàggu téefal Serigne Touba la pàggu téef la loo xam ne jiitu na ak ganeem àddunaam moom kon nag dañ ciy rafet njortu bu baax ne ñu ngi koy def ci weer wi gën ci weer yi te weer wi gën ci weer yi lépp lu ci nit ku baax daan def dañ laa digal bu weer wi dikkee nga yokk ko ku ne xam ne ne yonent bi tabe woon na waaye ci weeru koor la gën a tabe ku ne xam ne ne sëñ Touba tabe woon na waaye ci weeru koor la gën a tabe weer woo wii nag ci la tànn bisam di ci liggéeyal yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba may sàkku ci mbooleem ku fi teew ci bis bi na ñëpp maase sot ci jëmmi Ousmane ji sunu borom yokk ay xéewalam suñu borom yokk ay ndamam waaye yokkaale ay ndobbal tànkam ndax kiy jariñ nit ñi kat mooy kiy sax fi suuf te moom ko amal njariñ nit ñi la ak jaamu yàllaam ci jariñ nit ñi la ko def te nit ñi alalu yàlla lañ ku ci wuutu yàlla rek yàlla wuutu la ci sa lépp kon Ousmane mi ngi wuutu suñu borom ci dimbale doomu aadama yi ak taxawu leen ak fajal leen seeni aajo kon yàlla dana ko wuutu fépp loolu yàlla na ko suñ borom defe nu kawe njort ci barke Cheikhul Khadim di gërëm njabootu sëñ Fallou gi fi teew yépp la dale ci sëñ Mamor ak sëñ Mbacke France ak ki jiite sët yi di sëriñ Cheikh Oumy Mbacke ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye di jagleel cant ak gërëm sëñ Ibra mi fi teewaloon sëñ Ateex di ko sant bu baax di ko yóbbante nuyoo ci sunu waajur wa sëñ Ateex yàlla na suñ borom guddal aw fanam te may ko wér moo ko magam ju baax ji sëñ Abool Baraka sunu borom yàggal ko fi te may ko wér ci barki Serigne Touba di dollee sant bu baax sunu bokki jàngkati xaside yi di leen wax ne sunu xol sedd na bu baax ndax bis bi li ci taaru lépp alxuraan ji la ak xaside yi li ci rafet te taaru ci lépp alxuraan ak xaside la liñ ci nangu te mu jag lépp lu fi jag alxuraan ak xasida moo ko jagal kon yéen ñi tax loolu jag amuñu seenug fay nu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di sant bu baax sëñ Mohamed mii toog mu sëñ Mohamed Ñang ñu ngi koy sant ci turu famille bi yëpp ci turu Ousmane ci turu famille Ousmane waaye ci man ci sama tur man mi nga xam ne at mu jot maay nekk parrain bis bi ma santoon naa ko daaw maa ngi koy santaat ren di ko gërëm bu baax di rafetlu ab taxawaayam ci Ousmane ak yëgam ci Ousmane di ko ñaanal yàlla fa mu jëm yàlla na ko fa suñ borom gunge te yàlla jàppale ko ci barkeb Serigne Saliou suñu borom la di ak bëggam suñ borom defal ko di sant ñëpp Samba Wa yow muy président bi yaag sunu jëwriñ ju baax ji sëñ Baara ak mbooleem ñoom sëñ Saliou ak yéen mbokk yi nu ngi leen di sant bu baax ndax yéen kat mënuñu leen a ñàkk ci bis yi mënuñu leen a ñàkk ndax li ngeen nu mënal mënaluñ ko sunu bopp kon yéen lu fiy taarub saayir rek yéen la kon ñun ak yéen fanu ànd yàgg na ba tey yàqu leen ci dara te lépp a ngi jekk te lépp a ngi rafet kon nu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm daayira yi fi ñëw itam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp Ousmane nag moom fi muy doxee mission la dafa mel ni cërub maanaam njariñ la lu yàlla bind rek pour askan wi ndaxte tiijaan yi Ousmane nekkal na leen fa xaadir yi laayeen yi rawatina murid yi
l'islam sax la laay wax ba noppi ci biir loolu da ngay gis ne it njaareem ñor na ko lool. maa ngi koy wax préfet rek bërki démb di ci waxtaan ak moom di ko wax Ousmane taxawaayam goox bii mat nañ ci seede ndax def na fi loo xam ne nekkutoon wàllam waaye itam dafa jàpp ne wàllam la ndax bi ndox mi sonalee ñëpp gis nga taxawaay bi mu fi am dem wuti lu dindi ndox mi joxe essence joxe lu ne lu nekk mu def ko te loolu am na ñu gënoon a war ci moom waaye daf koo defal askan wi kon Ousmane ba ci ñiy woy sax Ousmane da leen di dimbale ngir lan njaareem ñoo bokk njaareem ñiy jàng xasida Ousmane am na ci ñoom taxawaay ñii kuréel Ousmane am na ci ñoom taxawaay ba ci waxtaankat yi waxtaan ci sëñ Touba sax Ousmane am na ci ñoom taxawaay ba ci kon communicateur traditionnel yi gis nga mbubb mu rafet nii nga xam ne moo dàq sama mbubb mi Ousmane moo fa jaar kon yàlla nañu ko yàlla fayal waaye yàlla na ko njaareem itam fay yàlla na ko yàlla fay ak yonanti beeg Serigne Touba waaye jàpp naa ne itam loolu rek bu ci Ousmane yemoon mu doy waaye nag rax ci dolli la maam Cheikh Anta defaloon Serigne Touba dem ba Makka jënd pavillon ba ñëw defal ko Sëñ Touba muy pavillon bu ñuul bu tiim Serigne Touba loolu bu ko Ousmane defalee lu mel noonu Sëñ Fallu ñëw buntu kërub Sëñ Fallu ni ko Cheikh mi waxee léegi mu def lépp inox def ci ay millions jël buntu ba moom yóbbu këram moo tax la waroon Sëñ Touba it maam Cheikh Anta da ko jël yóbbu ko Daaru Salaam Ousmane di jël buntu boobee indi ko këram kon kooku doxinu mag ña lay dox kon ku xam lim bëgg la ci Sëñ Touba kon moom ndokk ba nga xamee ne ay ndaw lañ waaye nag xam na lim bëgg ci Sëñ Touba yàlla na ko yàlla jàppandal te gën ko manal itam am na ku ma wax léegi ne ma Moustapha Mbaye mi toog nga xam ne Amérique la nekk maa ko boole woon ak Ousmane mi ñëw na fi di mbokkum taalibe bu baax di sama xarit nee na ma Ousmane li muy wut ci ay oto di ko joxe moom day tudd sax yàlla nga xam ne ku ne wutal na la oto sëñ Basiru doon na ko junj léegi ne jox na ko oto joxaat ko oto kon ma bëgg nag yéen jàngkati xaside yi ak yéen ñiy waxtaan ci Sëñ Touba ngeen dogul Ousmane muy maanaam lépp loo xam ne yéene na ko ci Sëñ Touba suñ borom mënal ko lim yéene ci njabootam ak famille yi itam suñu borom mënal ko man mii rek jënd naa fi oto boo xam ne France laa ko jënde woon muy otob nasaraan waaye bi mu ñëwee fii mënta daw ci suuf ndax otob nasaraan France duñ liggéey lu baax mënta daw ci suuf mu jël oto boobee weccil ma ko bu ko ëpp kon yàlla nañu ko yàlla fayal ci barki Sëñ Touba kon ci gàttal nu ngi koy sant waaye loolu lépp itam nag bu mënee am nanu xam ne pàggu téef la boo xam ne jiitu na ko ndax waajuram moo ko liggéeyal ndax fu fekk lu baax rek loxol waajur a nga ci kon sunu ndey jooju it yàlla na ko fi yàlla doole yàggal te may ko ak wér ci barki Serigne Touba waaye itam di sant ay soxnaam ndax lu fi yaatu lu nekk ñoom la ndax nit bu fekkee ne dafa nekk multidimensionnel di lijjanti àdduna bi yëpp bu amee ay soxna yu xat rek liggéey bi yàqu bu amee soxna yu siisit liggéey bi yàqu waaye mel na ni ñoom xam nañ li seen borom kër doon ba tax na ñoo ngi ko ciy jàppale guddeeg bëccëg suba ak ngoon ci am xar kanam ndax nit ki bala nga koo berndeel da nga koy berndeel ba sachetul wàcc yi sa xar kanam ay njëkk a yaatu ba noppi nga ree ko dalal ko te Ousmane bu fekkoon ne dafa nekk ak ñu xat moom kon jàpp naa mbooloo mi du demi nii kon nag ñoom it yàlla na leen yàlla dëgëral te may leen fa njaboot gu barkeel gis nañ seen taxawaay ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm comité d'organisation bi itam te farataal jiite ko sëñ Talla doon na ko wax léegi ne ñoom mat na ñoo sant bu baax ndax Ousmane a nga Ndakaaru waaye ñoom ñoo fi nekkoon di góorgóorlu bu baax ci bis bi ñoom it yàlla na leen yàlla fay ñu ngi wax léegi rek ne organisation bi ren wax dëgg yàlla rafet na base bi daal lañ desee organiser te loolu moom nañ ciy gën a wax ndax bu ñu sañoon liñ fiy wax ak a def lépp kilifa yëpp fekke ko te pour kilifa yëpp fekke ko itam faaw ñëpp di tënk waaye bu ñëpp maasee xaabaabal nag
ah loolu dafay doy waar kenn dootut sawarati ci cérémonie loolu kon bu ëllëgee comité d'organisation bi nañ ciy waxtaanaat bu baax a baax nu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp ku ñu fàtte matadik doomu aadama la waaye li wér te wóoru mooy xolub ñëpp sedd na xol yi sedd xolub sëñ Touba ci jiitu xolub yonent bi xolub waa kër sëñ Fallu xolub waa Daaru Salaam kon maa ngi jox sëñ Mahfous mu ñaanal mbooloo mi na ñëpp tàllal sëñ Mahfous ñaanal mbooloo mi ndax kat li sëñ Touba doon liggéeyloo maam Thierno Birahim la ko liggéeyloo kon maam Thierno Birahim moo ñu doon liggéeyloo gannaaw Serigne Touba kon buy ñaan maam Thierno war a ñaan kon na maam Thierno Birahim ñaanal murit yëpp yàlla nangu ko. jërëjëf sëñ Mahfous bismillah bismillah na ñëpp tàllal loxo ca wax amin amin ya rabbal alamin waaw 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 waaye moom mooy Thierno mooy Thierno di Cheikh Anta di Sëñ Tuubaa waay déggal waay waay dalla amin waay amin dox nga ko digal waaye dafa digal li waaye day la hakum no bismillah bismillah yaay maam Cheikh Anta di Sëñ Bamba ñaan day dafa am sama xarit bu mu fàtte. daa am xaritam bu mu fàtte. te ci ngoon ba léegi. te ci ngoon ba léegi. la tëjoon bureau. ngir bisu Ousmane bii. ngir bisu Ousmane bii. muy colonel Diaw mii toog. muy colonel Diaw mii toog. di ndëri. di sama xarit. di xaritam. di xaritu Ousmane. di xaritu Ousmane. ma yëgal ko bis bi. ma yëgal ko bis bi. ci bëccëg la ñëw sama kër. ci bëccëg la ñëw sama kër. ànd ak man. ànd ak man. ci otoom laa dugg. ci otoom laa dugg man sëñ la. fii mu toog. ba fii mu toog. ñibbiwul. jógul. demul fenn. te wax dëgg yàlla. te wax dëgg fa yàlla. weer a ngi nii. weer a ngi. mu jël otoom. mu jël otoom. jox ma. bàyyee ma ko. bàyyee ma ko. ma di ci dox samay soxla. ma di ci dox samay soxla. te moom. buy dem Thiès. buy dem Thiès. beneen oto koy yóbbu. beneen oto koy yóbbu. wax dëgg yàlla kilifa la. te kilifa la colonel la mi ngi nii toog. parce que kooku mënuñu koo ñàkk a sant. kon daal colonel ba ñu la ba ñu ñàkk a sant de. ci turu Ousmane. ci turu Ousmane mii toog. ak ci sama tur man sëñ Lam. Mouhamed maa ngi lay jéggi. Mouhamed maa ngi lay jéggi lu baax. man sëñ Lam Mbacke maa ngi lay jéggi lu baax. maag Ousmane ñu ngi toog di la déglu. mu ne maag Ousmane ñu ngi toog di la déglu ndax yow ñaan wax naa ko léegi kilifa ak ñëpp.
sa jëm